salaamaaleykum chers téléspectateurs Diama TV comme internet ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm j'espère que sama nuyoo fekk na leen si jàmm ak salaam ba tax na noonu laay def rek daal di nuyu képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan rawatina ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk internet yi waaye itam ñu nekk seen bureau ñu nekk seen bërëbu liggéeyukaay taximaan yi ñëpp ñi nga xamante ne rek actuellement dañoo jël pause jàkkaarloo télé yi ñu si marché yi tout le monde ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal lundi ak jàmm ak salaam macha allah ku ne xam ne lundi dafay xaw a diis mais daal lu ñu def dara lu ñëw rek daal di leen bégal ba ngeen bég macha allah tabaarkalla ndaxte loolooy suñu liggéey loolooy suñu fierté te mooy suñu mbégte aussi macha allah fekk ñëpp si jàmm daal di defandoo émission yi nga xamante ne moom mooy Mayna Show si jàmm mu jeex si jàmm ba tax na noonu laay def rek nuyu ñi nga xamante ne ñëpp ñoo nekk extérieur ñu leen bu baax a baax ziar leen jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yaa defal leen jàmm nuyu ki nga xamante ne mooy kilifa diidi ak kilifa aada bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi ci jàll muy kilifa muy murid di tijaan di xaadir di laayeen di ñaseen di canaba ziyaar nañ kilifa yi nekk si jàll yépp jox leen seen wàccuwaay ñoom ñëpp di leen ñaanal yaa defal leen jàmm yàlla woy fal yéen yi lool te ñu itam dañuy tàllal suñuy loxo rek daal di sàkku si ñoom ñaanal ñu bu baax a baax su ma fa jógee nag daal di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi muy li ko dalee président ba si suuf waaye itam nuyu borom dëkk bi ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu baax a baax Gueye Ndioro di ko ziyaar di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla woy fal yéen bi taxawu ko jàmmal ko may ko mu ànd ak sagoom ba mu liggéey bi si jàmm ak salaam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu fa jógee nag ma daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama xarit jaraaf du Cap Vert Alaaji Youssou Ndoye bu baax mi maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko kontaane bu baax ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoo nekk ci ginnaaw muy ndey ji réew yeeg saltige yi képp koo xamante ne yaa ngi wakaam nekk imam wala nga nekk leneen hors de wakaam Cap Vert yëpp ñu ngi nuyu kilifa diine yi fa nekk yëpp nuyu imam yi nuyu jaraaf yi nuyu saltige yeeg ndey ji réew yi ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn macha allah waaye su ma fa jógee it damay daal di dugg si nga xamante ne mooy ñu nekk si hôpitaux yi ndaxte ñoom itam macha allah heure bi gëtee dañuy daal di taaxelu di seetaan li nga xamante ne moom mooy émission bi donc ñoom ñëpp dañ leen di nuyu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye ñoom itam di leen ñaanal yaa defal leen jàmm foofu ñu nekk te aussi delloo leen seen kër yàlla mën na ko yàlla na ko def fëgg seen bokk bu baax a baax képp koo xamante ne rek nee naa yaa ngi bàyyi sa xel si li nga xamante ne moom mooy émission bi ziar nañ la jox la sa wàcc waaye baax a baax waaye itam nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi ñoom itam duñu leen fàtte benn yoon ndax dañoo bokk si ñun ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp yaa defal leen jàmm tamit ba génne leen fa ñu nekk te buñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko yàlla na ko def bu ma fa jógee nag daal di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaanal yàlla baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yërmande si ñoom yàlla xay leen àjjana fi ñu tëdd gën a leen fa ñu jógee si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa suñu tante Maymuna Thiam Abdoulaye Sono tonton Pape Diop ñoom ñëpp képp koo xamante ne rek yaa ngi biir suuf muy tijaan du muy jullit bi di chrétien bi ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla taxawu fa ñu nekk si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag balaa neex xam nga émission Mayna Show comme ni ma koy waxee dañ koy am lundi ba vendredi 17h ba 19h incha allah rabbi waaye balaa may jàll damay ndokkeel ak di félicité ki nga xamante ne ñoom ñooy waa kër sëñ Sidi Mokhtar Sylla macha allah tabaarkalla ndax gis ngeen la mu woote woon fii si Touba Wakaam si màggal Touba Wakaam bi ñu daal di koy defee fii si terminus bi si ginnaaw télé bi nii lañ bâche woon macha allah mu nekk lu am solo décoration bi rafet gan yi ñëw nañu waxtaan bi am na solo benn yi macha allah dañ ko koy ndokkeele bu baax a baax di remercier taalibe yi nga xamante ne yëpp ñëwoon nañ ak fu ñu mënti jógee si bés bi nga xamante ne moom la ñu teewaloon sëñ Sidi Mokhtar Sylla mu leen di remercier yéen ñëpp waaye ñun tam kenn demul ñu des ndax te nee naa leen dara rëccu leen incha allah bu ñu sëñ bi yeewee sëñ bi dinañ yeewi sëñ bi daf ñuy yeewi ndax macha allah tabarkalla moom ku de xam ne ni dafa baax macha allah dafa baax sëñ Sidi Mokhtar ñu ngi koy nuyu baax a baax ñuy baale ñëpp ñi nga xamante ne ñoom xaadim ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaaw ak jëwliñ Lamine Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax si bés bi Aïcha balaa nuyoo bee yàgg nag tey dama fi am invité bu rëy gan gu rëy gan koo xamante ne bu le salaamaaleykum rek gan gi bu le salaamaaleykum ngeen daaru ndaxte kooku man mii moo may bégloo man damay bégalaate waaye moom moo may bégloo macha allah ndax nee naa saa ma duggee rek moom moo may dugal TikTok moom laa seetaan sama xol féex neex ma daal di génnaat mën a continuer samay activité donc dañ koy nuyu baax a baax moom engagé léegi mu egsi te bu ñëwee xam naa ne di ngeen am problème ayca balaa muy egsi damay daw jëli ji léegi jëy laa ma daal di koy may képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ak foo mën si nekk si àdduna bi nuy bégalee ko ñëpp waaye may ko
Aïda Diop borom ay danse waaye nuyu sama yaay Diop Gana Tabara xel day fattu damaa bëri wax xam nga taay damaa yàqu Diop Gana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax di ko jox wàcc waaye moom tam nuyu ñi nga xamante ne moom lañu fekk jël di jaalewaale ñi nga xamante ne moom mooy tata Mami Fall ak mbokkam yëpp ñu ngi leen di jaale bu baax a baax ñi nga xamante ne moom la ñu ñàkk foofu Sébi Xotaan ñu ngi leen di jaale bu baax a baax di leen wax massa donc maa ngi nuyu sama yaay nuyu taa ulay ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp waaye nag groupe bi nga xamante ne moom mooy waa kër sama maam maa ngi siy ñëwaat léegi mais bàyyi leen ma dem jëli ci Jeyla bi ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Aïda Diop borom ay danse jëlal moo bari doole ak man yow la suma gëstoo gis la kontaan mi ngi noonu kooku nekk nga xamante ne moom mooy Jeyla mu way li nga xamante ne moom mooy yow laa nopp waaye maa ngi gis Aminata Diène maa ngi lay nuyu bu baax a baax ndax maa ngi lay gis nii si réseaux sociaux yi macha allah ngay daal di suivre li nga xamante ne moom mooy émission bi maa ngi wax sama mbokk internet yëpp li nga xamante ne ñoo toog dañu seetaan actuellement damaa bëgg ngeen wàcc dugg partager commentaire yi ma gis ci ay kër yu baree bari ndaxte su dul loolu engagé tey du toog fii laa ko teg nekk na toogal noonu ba ma pare li may def non barki unité bi kenn du Jeyla moom mi nga xamante ne macha allah dafay way lu neex waa taalama loolu soxla naa ko de Jeyla day way lu neex macha allah moom tam dañ koy nuyu bu baax a baax nee naa moom Guèye la mën a sant pas li ma sant Guèye nag mais Guèye la mën a sant ndax macha allah voix bi neex na mën na li muy def et tout ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom tam yàlla gën koo yokk si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ku ne xam ne tey match dafa am match bi am nag mooy entre ASC Guy Sor ak ASC Guy Sor ay yàlla moo dee sama xol xam nga dama see bokk moo tax moo dee sama xol waaye tey jàkkaarloo mooy football ak nga xamante ne moom mooy sumpa gi wax naa ko fi keroog nee naa leen nawetaan du loo xamante dañ koy def pour di jaawaloo wala di xiiroo xangaayoo dañ koy def rien que pour ñu daal di gën a nekk ay xarit gën a jàppante gën a fonkante gën a mayante doole waaye nag du pour kaa ñu xeex wala kaa ñu xuloo wala kaa ñu xaañante déedéet tey nag match bi am dafa nekk entre jàkkaarloo ak sumpa gi ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax que le meilleur gagne waaye nag dañ ko football ci fair play football ko ci jàmm ku nekk daal di ñëwaat ci jàmm ndax ñoom dañoo xat fi nga dëkkee moo xaw a xat benn yoon boo xamante ne ñoom ñoo ko bokk kenn xamul fii la jàkkaarloo yam kenn xamul fi man de xaw ma fu jàkkaarloo yam xaw ma fu mbul yam waaw macha allah man daal foofu yëpp takku laa ko tuddee donc dañu war a dage rek dage waaye waxuñu mu ñaaw dafa war a rafet nawetaan dafa war a rafet ba buñ ko tëggatulee sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag ñi ñooy jóg dox ko pour ñu tëgg ko parce que fair play bi ci am moo tax donc dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi paree dem match ba wala commencé na man bëgg naa tam ngeen may jox information yi boo leen déggee kenn dóor na wala jàkkaarloo dugal na wala sumpa gi dugal na ngeen may ma ko ci commentaire ndax dama koy soxla bëggoon naa dem stade waaye nag tey il faut ma ñëw liggéey ci ndax ñi may xaar ak may xaar wax dëgg yàlla émission moomatuma ko te moomatuma sama bopp dañ maa moom donc comme dañ maa moom moomatuma sama bopp il faut ma ñëw def sama liggéey ay jo mi ngi noonu yéen tam mën ngeen participer à tout moment numéro téléphone baa nga seen bas écran 206 la 209 nga daal def appel boo defee appel bi ci biir appel bi nga bësaat 54 ci biir appel bi donc di nga daal di am accès ci li nga xamante ne moom mooy émission bi nga mën a dugg mën a wax say soxla dee daal appel bi incha allah bàyyiwuma li ma waxoon képp koo xamante ne bëgg nga ci yu baax yi may maye muy tissu yi dama lay yebal ba fa ma koy joxee nga boutique boobu nga dem jëli ji ko dama lay jox tissu booy laax ku la ñawal macha allah damay nuyu ki nga xamante ne aussi moom mooy Mbaye Issil nekk foofu sa marché Wakaam nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy ni ñu koy waxatee tonton Azo Faye maa ngi koy ziar tonton Azo Faye ziar naa la bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye yow tam di la ñaanal jàmm yu sax dàkk macha allah nuyu waa marché Wakaam yëpp teg ko fi nga xamante ne moom mooy si sa loxo nga tasaareel ma ko ndax yow macha allah ku la jox nuyoo rek jox na ko ku mat a jox nuyoo tabaarkalla dëgg neexul waaye maa ngi nuyu baax a baax waa référence tissu nuyu waa Darou Salam textile sama sponsor yi waa Global textile aussi Parcelles Assainies unité 12 Darou Salam textile mi ngi nekk fii si Colobane marché Gambie Darou Salam textile Global textile nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 waaye itam damay nuyu Nafika borom Jamal accessoire nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Nafika nuyu waale Maodo Ndiaye nuyu waale aussi Xaarim tatouage nuyu waale ñëpp ñi nga xamante ne rek actuellement ñoo ngi bëgg a ñëw si émission bi macha allah tabaarkalla dëgg ñu ne xam nga yàlla bu la tàccoo boo feccul dootoo fecc donc loo mën rek bu la yàlla tàccoo loo mën si lu baax defal
ndax xamoo après liy xew man de lu ma mën si lu baax maa ngi koy def te maa ngi digal ñeneen ñi bu ñu mënee lu baax ñu def ko ndax baax rek am solo baax kese moo am solo lu dul baax baaxu ko gën donc dañuy ñaanal encore une fois ñëpp rek di nokkelaat ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy waa sëñ Sidi Mokhtar Sylla ñoom ñëpp ñu ngi koy nuyu sëñ bi bu baax a baax moom itam di ko jox waa ci waayam ndax nee naa dafa def lu am solo li mu def nag dafa rëy torop macha allah woote ñëpp daajale wuyu si yombul woote ñu wuy si la yombul donc ku woote ñu wuy si la rek santee ko yàlla bésam bii ku fa ñëw barki démb xam ne macha allah def na si la ma sa waroon def ko ak yéene ndax dafa wàccee boppam gis nga nit noo mënti toll toujours dama koy wax nee naa noo mënti toll fexeel nga wàccee sa bopp fexeel nga tollox doomu aadama yi defe naa mooy li gën boo fexee ba wàccee sa bopp fexe tolloog ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu aadama yi ak noo mënti toll bul wane li nga toll bul wane li nga am bul wane li nga mën ndax tey jii mën nga am fekk koo xamante da nga ko fekk mu sol ay sagar toog fekk ka sol sagar noonu yow nga sol la nga moom kooku solu sagar moo la ëppale moo la ëpp daraja moo la ëpp loo am si àdduna donc buñ nekk fenn wala ñu def nekk mel leen di ko wane ku ne rek man war naa xool si sëñ Sidi Mokhtar Sylla ndax macha allah ku ne xam ne na mu mel waaye wane ko benn yoon keroog bi mu ñëwee dafa sol bu modeste suba si mu sol lu yam ngoon si tam mu sol lu yam bopp bi mu jël baxani rek teg ñëw toog moom daal wax dëgg yàlla boo wët ku simple bu egg si moom da ngay daal di nërmeel waaye itam dañuy nuyu bu baax a baax sëñ Bass Abdou Khadir mi nga xamante ne macha allah mooy porte parole murit yi daal di fiy ñëw daal di def waxtaan bu am solo moom itam dañ koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér yaa defal ko jàmm bu baax a baax ndax ku ne xam na ne déplacement kilifa nga déplacé ko yombul dafa fekk la nga liggéey rafet donc ku ne rek na ngay xool li ngay liggéey nu mu gën a rafetee gën a baax na déplacé kilifa yombul ku ko def rek jàppal ne ku gën nga macha allah dañuy daal di nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Dramé Kangi Socé ñu ngi koy nuyu baax a baax foofu cité El Hadji Malick waaye nuyu aussi sama waa kër maam Abdou Thiaba Thiaw ñu ngi nuyu ñëpp kaw ba suuf teg nañ ko si loxo kilifa yëpp ku si mel ni tonton Ousmane tonton Seydina ak Dramé Kangi Socé maam Fatou Thiaw ñoom ñëpp ñu leen di nuyu baax a baax waaye si suuf dama koy jox ki nga xamante ne moom mooy taamaam xëri mu daal di ma koy partagé rek joxal ma leen ko ku nekk rek mu daal di lay jox liñ si moom nuyu naa leen baax a baax taamadi nuyu naa la dégg gu ma la nag dangaa war a waaj nag waajal ma dégg la am na lu ma waxoon ne waaye man su may wax dama ko tey man su may wax dama ko tey waaye nag lu mënul nëbb moom faaw mu feeñ nag wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla lu mënul nëbb faaw mu feeñ ay ci si yaat naa la baax a baax yow moom di woote wax dëgg yàlla nag nee naa leen su ma nekkee émission ay waay bu leen ma woo bàyyi leen ma émission sama émission bu yàggee day tax sax duma xam lu may def loolu baaxul kenn du ko def ay ci at le temps que engagé di egsi dañuy daal di jëli beneen clip ma dem jëli Baaba Maal Baaba Maal na may ko ñi nga xamante ne ñëpp ñoo tax duñu seetaan suñu mbokk alpulaar yi suñu mbokk tukuleur yi jox nañ leen ko bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi suivre scotché wu si Diama TV comme ni ma ko waxee woon nee naa Diama TV yamul Wakaam kese daa wër àdduna nuyu waa Mbuur bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Tëngéej ñi fa sama yaay tan may géey bu baax a baax nuyu aussi xale yëpp ñoom ajjoor ñoom Nafi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dem ba Ngor nuyu fa suñu famille bi fa nekk dem ba Yoff aussi nuyu leen bu baax a baax ma daal di daw léegi jëli ji kooku di Baaba Maal ñu jox ko ñu koy bégee ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi incha allah le temps que engagé di yegg si Walinyuma baba Baba Mali before I be walinyuma kanayo Walinyuma kalayo walinyuma baba Baba Mali before I be sabu yena nane
mën a fecc baax na mais ne mën naa fecc nag wax dëgg yàlla li ma fi def yëpp ku naa mënuma fecc rek loolu rek laa xaar kenn ne ma mënuma fecc ay ci kooku nga xamante ne moom Baye Baba Bay di maal moom itam bay waar lu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy si li mu nekk gëm culture am nag bëgg ko macha allah ndax comme ni ma koy waxee rek nekk koo xamante ne waaye wayalu tukulóor yi kese nag wayalu tukulóor yi kese wayalu séeréer yi kese ah ñëpp la boole wayal ndax son bi macha allah même boo déggul lu muy wax sax dafay neex si xol ah ba pare neex a fecc am na solo neex si xol neex a fecc ay ci maa ngi nuyu waa sant yàlla boutique bu baax a baax fële sa Colobane marché Gambie waaye itam nee naa woon waxoon naa leen ne leen incha allahu rabbi appel bi balaa muy ñëw dinaa fi maye lu mat juróom-ñetti yére 8 buubu laay maye si appel bi. Aminata Diène maa ngi lay ziyaar bu baax a baax Aminata maa ngi lay gis Aminata est-ce que yow sax duma la teral parce que maa ngi lay gis sànq ba léegi nga nekk si waaye nag balaa ma lay bëgg defal loolu yëpp dama bëgg nga dugal. ah say kër yu baree bari ma xam ne yaa ngi may dégg Aminata ah ku dem nag ma daal di lay teral xam nga man su ma commencé du ma bàyyi waaye juróom-ñetti yére dinaa ko maye si appel bi juróom-ñetti yére dinaa ko maye boole kaax ñaw incha allahu rabbi donc am naa fi aussi collier am naa fi benn ensemble temps yi nag dama xaw a tayal a génnee bagage teg ko fi parce que danga koy génnee teg ko fi di wax ñu oote mais dañuy ragal ñi naan maa ngi oote jotuma ñi naan nanga man daal loolu jaaxal na ma waaye daal maa ngi ko tegee ne la ak côté koo xamante ne rek sa wërsëg nekk na si incha allah dañ la ko daal di jox waaye itam dañuy wax joyeux anniversaire en retard nag wax dëgg yàlla ki nga xamante ne moom mooy aytu doomu tante Fatou Gueye Pouy di mag si Papito man nekk mag di tante ah di bàjjen sax si Papito laay wax ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire macha allah démb la woon anniversaire am mais daf fekk liggéey moom mais aytu jàppale ñu ngi la koy souhaiter bu baax a baax di la ñaanal yàlla nga dund ko fekkee ko at yi baree bari ba yàgg ko feete yàlla mën na ko yàlla na ko def si baax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye appel bi mi ngi ñëw gars yi dañ koy waaj man ni may waajee ci waawan di ko waajee màggal di ko waajee Kazu Rajab di ko waajee Poroxaan di ko waajee appel bi lépp rek benn yoon la parce que bëgguma jox ñii bi ayee ma joxe ñii bi ay rek joxe du ma def loolu bépp gàmm bu fi am wala màggal bu fi am lu fi mën ci am damay daal te samay tissu di ko maye boole kax ay ñaw donc boo leen si bëggee man ngeen woote si 206 209 ngeen def appel da ngeen def 206 209 fay doo def appel si biir appel bi si ngay bësee 54 daal di accéder si li nga xamante ne moom mooy si émission bi donc boo duggee dama la bàyyi nga génn balaa ngay génn wax naa leen am naa 8 bubu yu may war a maye si appel bi incha allah donc émission bu jot mën naa si maye ñaar wala ñett man lu ma neex mën naa romb sax witi de man nañ mën naa maye temps ma ëppale ma jël li nga xamante ne ma leen ma maye ko ma romb ko te dañ koy joxe donc képp koo xamante ne yaa ngi seetaan bëgg si bubu yi nga xamante da ngay dem appel ba boole ka ak ñaw da ngay woote 206 la 209 nga daal di bës 50 206 209 boo ko defee ba pare da ngay bës appel xool leen ma 206 209 appel teg sama nopp ba mu commencé di am ay musique wala mu nekk wax rek nga génne si téléphone nii bësaat 54 tegaat sa nopp dugg si émission bi xanaa loolu yomb na expliqué naa leen ko ba sonn te mënoo leen ko comprendre ay yéen tamit loo leen di añee wala loo leen di reeree maa lii jàmm la tamit marché bi fu mu toll ku ko xam dimbali ma Easy Choose maa ngi koy ziyaar bu baax a baax macha allah moom mi nga xamante ne moo fi def dàll yu rafet yi ah tey ay dàllam laa naroon sol mais comme xam ngeen tey marché dafa am ba pare dañoo am xew dañoo am seet démb ah Ndeye Fatou dafa jóge Touba sey si macha allah di soxna si ki nga xamante ne moom mooy locataire ba nekk suñu kër waaye macha allah moom dafa ñëw boole ñu si boppam bëgg ñu moo tax mënu woon xew la te duñu dem waaye Ndeye jàppal ni daal bienvenue lañ lay wax beaucoup de góorgóorlu beaucoup de fonk goro beaucoup de fonk njëkke beaucoup de xaritoo loolu daal laa lay digal Ndeye mi ngoog ah yow itam xam naa ne moom incha allah même buñ la ko waxul sax ah noonu nga koy doxalee ndax xale bu yaru nga xale bu baax nga macha allah ñu ngi lay wax rek nga dal ak jàmm ah ñaan la yàlla sëy bi barkeel ba nga am si ay njaboot yu barkeel incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def waaye itam tey xam nga fa laa waroon ne waaye comme ni ma leen ko waxee rek am na xew ba am na sama xelan sa xew ma sama xelan sa mars ba dimbali leen ma ku xam mars bi ñaata la Khady Diop
nee na macha allah nice jërëjëf Khady Diop bi xaw ma sama tante Khady la sama magu yaay taa Khady maa ngi koy ziar baax a baax Khady Diop nee na macha allah Zo Diouf maa ngi lay ziar baax a baax borom tari américain macha allah yéen itam jàmm rek si yéen man damaa bëgg ngeen di am jàmm ndax seen jàmm mooy sama jàmm ba tax saa mu xëyee ñëw bëgg toog fii daal di leen bégal ba ngeen kontaan soit mu nekk dof-doflu man daal su may liggéey daal lu mu laaj dama koy def dof-doflu dama koy def fecc dama koy def way dama koy def lu ñu laaj ma def ko waaye su ma génn moom su may romb bunt bi si mi ko teg dem sama yoon maa ngi nuyu bu baax a baax honorable Moussa Diakhaté maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax démb gis ngeen ne seet si woon na ñi nga xamante ne moom mooy waa Nguy Soor moom de comme ni mu ko waxee toujours nee na buntam tëjulu ko kenn képp koo xamante ne soxla nga ko rek boo ñu woowee incha allah dinañ daal di ñëw fekk la sa gox ba nga nekk daal di lay xool lan mooy seen i jafe-jafe seen i bëgg-bëgg lu mu si mën rek incha allah dina leen si dimbali bu sooba yàlla honorable ñu ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàcc waaye itam di la ñaanal yaa defal la jàmm waaye maa ngi nuyu waaru xuññaan bi bu baax a baax macha allah nuyu waa Mérina nuyu aussi waa Guy Soor waa Touba Wakaam waa fële nga xamante ne moom mooy cité assemblée ñu ngi leen di ziar ndax démb damaa woote bu ndaw rek bu ñu ñëw toog déglu ko rek mais macha allah ñoom dañoo ñëwoon maa leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay waaye nuyu waale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy kalabaasi meen yëpp ñu leen di ziar bu baax a baax di jaalewaat encore une fois ki nga xamante ne moo fa génn àdduna kooku di tonton Mar Cissé nekk rakk si tonton papa Ndoye Malick papa Ndoye Malick ak papa Mar Cissé ñoo bokk ndey ak baay ñu ngi leen di jaale ki nga xamante ne mooy tonton Mar Cissé ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax da ko papa lunkum la ñu ngi leen koy jaale bu baax di ñaan yàlla sarax bi yàgg seen loxo waaye itam duñu fàtte ki nga xamante ne moom mooy Agui Cissé ñu gën ko xam si Agui Ndiaye moom itam macha allah mu nekkoon xale bu baax xale bu bëgg nit dañuy ñaan yàlla na eggale ndawam aljana yàlla mën na ko yàlla na ko def lépp lu mu amul fii yàlla na ko am foofu yàlla mën na ko def incha allah ndax borom xol bu baax la lu mënul ñàkk nag faaw mu am waaye nag marché bi nag dimbali leen ma si bien reçu merci beaucoup marché bi dimbali leen ma si marché bi ay waay dimbali leen ma xam ñaata la wala ma oote en direct si télé bi ñu wax ma marché bi ñaata la engagé merci beaucoup yow moom di wax bonne continuation may mun a merci jërëjëf ay ci engagé xam naa léegi mu yegg si incha allah balaa émission bi dinañ ko am na fi muy jógee dafa xaw a sori mu ngi jógee ba yëmbal bëgg ñëw wakaam rek rien que pour bégal leen donc bu ñëwee maximum de partage maximum de commentaire cœur maximum loo leen daa mënti def rek na maximum waaw man loolu daal laa bëgg gan daal ganale te engagé dafa jar a ganale macha allah ñu ngi koy xaar d'ici balaa 18h di jot xëy na dina yegsi bu yegsee rek ñu daal di def ak moom 1 heure de temps incha allahu rabbi donc Régis bu baaxee nga joxaat ma kooku nga xamante ne moom mooy Mia Mia nag dama ko doon denc ba engagé ñëw bu ma jox Mia bàyyi ma denc Mia ba engagé ñëw ndax loolu am na lu mu si wax jox ma Jeyna ma may ko képp koo xamante ne rek xam nga àdduna jaru yàkkamti tepp moo gën yu reet nànk ba keroog yàlla di la defal li gën parce que mën nga përëxee dara profitoo ba suñ borom leneen xew si kenn ñaanu ko yàlla waaye nag nànk rek dañ dem jëli ji Jeyna bi Jeyla ak Jeyna du benn mu ne ma yow ñaari Jeyna nga jël Jeyna la ak Jeyna nga may jox dina baax ñu dem jëli ko léegi ma mekk képp koo xam te ne yaa ngi ñu suivre ay ko jox ma ko bu baaxee ku nekkoon Jeyna mu woy lu am solo moo tax nag lu waay nekk rek góorgóorlu rek moo la ca war ndax su ko defee lépp li nga xamante ne bëgg nga ko rek nga daal di koy atteindre objectif na boo ko bëggee atteindre li ngay def mooy bul déglu bul faale bul toppatoo li nga bëgg focus si teg ci sa bët avancé incha allah yàlla daf lay daal di yeggale fa nga bëgg a yegg waaye boo bëggee basuñ way ne ko kuy dox di geesu pakka salox daan daf lay yomb donc boo leen doxee droit rek ba leen geesu ba leen jàdda continuer leen seen ab yoon te xam ne incha allah lépp dana baax mi ngi noonu suñu Jeyna ñu ngi koy nuyu moom tam di ko ñaanal moom tam carrière bu gudd lool te ànd ak ay mbégte kese waaye damay nuyu suñu mbokk waa Ngor yeeg waa Yoff parce que engagé nee na
ma nga fii sa couragement bi la nekk xam naa léegi ma egsi ba egsee incha allah in xam ne lépp dëgg la ba engagé egsee fii di ngeen xam ne lépp dëgg la ngoone moom maa ngi koy remercier wax dëgg yàlla man ngoone nag man xaw ma nu ma koy def koo xamante ne day war a dem fenn nga ne ka toogal xoolal ma xale yi mu toog bàyyi dem bi toog xoolal xale yi ko kenn amul fayam dañ lay ñaanal yàlla rek yàlla may la jëkkëru jàmm ak salaam bu boobaa fekk yàlla may ma xaalis ma naan sama yaay puusal na le ma toog laa nga gi maa siy daju ay waay yàlla ko yàlla def yàlla mën na ko balaa yàgg dara incha allah donc engagé ñu ngi kaa xaar léegi mu egsi incha allahu rabbi egsi rek daal di dalax jàmm ñu daal di koy jox na bu egsi nag émission bi ci des yëpp moo koy def ndax man wax naa bu bëgg dee ak ki nga xamante ne moom mooy kii kan la Basirou Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax donc maa ngi ziar suñu mbokki internet yi ñi sama ami Facebook yi sonal naa leen ay samay ami Facebook sonal naa leen ami yoo xamante ne dama leen di envoyé dama leen di partagé ne leen partagé leen dee leen partagé sama ami yi kenn du ñoom des fois ñu dutee na man ki nga may envoyé nii kan la li nga ma envoyé lan la may leen man la maa def émission yi ñu gën see jàpp donc maa ngi remercier ñoom ñëpp sama ami Facebook yëpp ak ñi nga xamante ne yëpp ñoo nekk si bokk internet yi ñu nekk Facebook ñu nekk YouTube au moins nekk aussi fële Instagram ak fële man ci nekk di ñu seetaan application bi jàppaleen ne kontaan nañ si yéen waaye waa Médina maa ngi nuyu baax a baax Dakar Plateau Fass Gueule Tapée Colobane dugg naa fépp Géejawaay Pikine fépp laa dugg raatale ko nuyu laa leen yéen ñëpp waaye nuyu sama xarit ba nekk Médina jaare yi maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar macha allah ndax ne daf maa gëj a gis ma def émission waaye nag ñëw naa macha allah ñëw naa te dootuma kii wati toujours des fois nag nga am si yooyu nekk ba tax na moo lay teree ñëw émission mais incha allah lépp dina tegewaat si yoon ay ci engagé naa dina woote léegi ne egsi na si jumaa ji borom lu orange loolu te booy koy jëlee gi nekk ki lay jël sa lu orange la sol ndax bu ko séenee gis ka ku tuuti la nii rek ku tuuti benn waay bu tuuti waaye taalibe Cheikh la nag pire macha allah ñu bokk Serigne Babacar Sy la ñu bokk te kenn mënu koo dogodee macha allah dañu koo bokk rek bokk ndoo ko bëggandoo ko te yàlla rek tax ko nga xamante ne xam gisuñu ko te koo si nekk tëppal rek mu ne la Serigne Babacar Sy si xol leneen xaju si macha allah ayca mu ngi noonu ñu ngi waaj nag li nga xamante ne moom mooy appel bi donc appel bi dañ koo waage ndox waa Ngor ak waa Yoof waaye nag barki dee moo Njaay ba monsieur le maire ñëwee fii si sëñ Sidi Mokhtar Sylla macha allah ñu seddee ko fa sedde bu rafet li ma leen di wax toujours dégg naa barki dee moo Njaay tamit tafsir Abdourahmane Gaye moo fi ñëw kooku nga xamante ne lu mu tafsirul rek moom si àdduna bi macha allah ñëpp ko boole bëgg ndax dafay teg lépp si yoon macha allah moom tafsir Abdourahmane ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye mu wax si lu baax si Abdoul Aziz Gueye mu nekk suñu monsieur le maire bu Wakaam moom itam mu nekk Wakaam gi yëpp nag di fi dugg si kër ëttu diine dugg fépp képp ku xewle muy naxar di bànneex monsieur le maire mi ngi fa dañ koy ñaanal rek yàlla gën koo yokku te lépp lu mu bëgg rek suñu borom daal di koy yombale incha allah lépp dina baax bu sooba yàlla waaye nag waa Ngor dama leen a nuyu di leen santa ndax wàcc na ma Ngor wàcc na ma Yoof ba ma eggee man la ma am Yoof ak Ngor sa aw ma ko Wakaam gii ma dëkk aw maa ko wax maa ko wax ragal la ma loolu man dama ne cëb rek benn xale daw tata may naa nga ne kala def émission ba fële sa télé ba mu ngi ne le ñu yeewu ma ay lii maa jaama la man Ngor li ma fa am ak Yoof li ma fa am non ëpp na moo tax ne su may demati Yoof ak Ngor léegi damay kontaan ndax loolu sama gisee sama xol day tedd maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar yéen ñëpp nag bàyyi ma kenn waa Sambeen waa Ndooyeen waa Ngëyeen waa Mengeen waa Combaan yi nuyu fa bu baax a baax bàjjeen madame Combaan chéri Ablaye Combaan mu ngi foofu sa Ngor mu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye itam dem ba Yoof nuyu fa képp koo xamante ne yaa ngi fay yeewoo sama xarit yi fa nekk sama fans yi sama mbokk ya Yoof nuyu na ma leen bu baax a baax teg ka si loxol maam xëri ba ñëwee nuyu ma waa Yoof gépp bàyyi ma kenn dem ba Ngor tam nuyu fa waa Ngor gépp bàyyi ma kenn noonu lañ koy waxee nuyu aussi tata Mareetu moom mu ngi Ngor nuyu bi si moom laa koy teg di ko siyaa baax a baax waaye nag appel bi nee naa yor naa 8 bubu yoo xamante dama koy maye waaye 8 bubu yi mën naa yokkul si diggante mën naa maye lu ëpp juróom-ñetta
donc am naa fi ay tissus yu blanc am naa fi ay ñaw donc yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen si da ngeen di daal di jël seen téléphone ngeen daal di woote si 206 209 ngeen def appel boo leen paree ngeen daal di bës 54 daal di accéder si li nga xamante ne moom mooy si biir émission yi am si accès dugg ne ma allo ma ne la allo ça va bien ñun yoo jàmm sante ma ne la yaa ngi waaj appel nga ne ma waaw ma ne la mbaa am nga kii laxasaay appel nga ne ma déedéet ma ne la jox naa la ka xam ñaw xanaa loogu moo la wax mas ba tas loogu moo la mat sa bu tas ay il est 17h57 ba léegi comme engagé ñëw na ba Wakaam mu encouragement donc dañ koy xaare incha allah léegi mu yegsi bu yegsee nag dama ko naan émission bi yaa ko moom émission bi yaay doxal émission bi mi ngi noonu loo si mën rek def si waaye maa ngi nuyu baax a baax waa Azar bi nekk fii si Wakaam di fa nuyu buuf si moom tam bu baax a baax waaye nuyu aussi madame Diame maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam macha allah ñoom ñëpp nuyu aussi waa ñooñu nga xamante ne bëgguma ku leen tudd ndax wóorul maa leen di nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp nuyu ci taa ndeyrama nuyu leen ñoom ñëpp maa ngi leen di waa madame Diédiou mooy maa ngi koy nuyu bu baax a baax moo nekk fële sa côté kii ba bëgguma wax place bi mais moo nekk sa côté kii ba madame Diédiou nuyu naa la bu baax a baax ayca Régie est-ce que duma daal di daw jëlaa beneen clip en attendant kooku nga xamante ne moom mooy engagé di ñëw wala rek nga jox ma beneen kii wu engagé rek benn son benn kii wu vidéo am rek ñu seetaan ko te ñëwaat ndax jëluma woon lu bëri jox ma benn vidéo si engagé yi ñu xool ko ñëwaat tant que muy yegg si. ma ne dëkkandoo yi génn leen xale yi amati nañ fedde xale yi jëlati nañ fedde kenn dootul noppalooti wejajaj gi njëndum fowekaay bi ñi jaay fowekaay tamit yërëm leen parents yi fowekaayu xale bi 100 francs da cee doy wala 200 waaye fowekaay 1000 francs boo ci yoree ñetti xale dépense war la foo jëm jaaykatu ok bi moom moo gën a dagg sama xol bi chaque fajar mu génn moom bu korne nga yaakaar ne oto mbalit bee korne moo tax keroog dama ne ko yow oto mbalit nga yor wala ok ngir yàlla boo jaaratee koñ bi tey mardi jaaro beneen koñu jàmbur li yëpp waxoon naa leen ko yéen jeeg ji bacc rek moytu leen nef waaye nef rek def li ji leen palaa li ngeen bañ suñu kër a ci raw nag jéeg bi fi mujjee ñëw 2015 bi fi ñëw am na 15 doom bacc gi man ma ne dëkkandoo yi génn leen kaa leen añ jéeg bu mënul bay aye jéeg bu mënul bi waa kaa leen forcé ñoo leen forcé rek dëkkandoo àq la waa damaa dof jéeg bu mënul bu aye rek laa leen di woo jéeg boobu ma xam. ayca mi ngi noonu moom engagé defe naa ne mi ngi si yoon bi léegi mu egsi xam naa ne soreetul ndax mu ngi fii si croisement bi moom daf may faj ndax wax naa leen ko nee naa leen moom damay bégalaate mais moom daf may bégal wax dëgg yàlla ndaxte damay suivre ay TikTok am lu si bëri saa ma duggee moom ma si dugal su ma génnee itam fekk na pare na kii ala engagé la Zeng maa ngi lay nuyu nee na kii kan la kii engagé la Zeng engagé nekk noonu dëkkandoo yi moo nekk si TikTok bi macha allah di fa def liggéey bu am solo saa bu génnee rek ñi ngi kontaan man su ma meroon su ma ko seetaanee rek damay fàttali dama amoon lu ma metti ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax moom Zeng maa ngi lay ziar waa fi nga xamante ne moom mooy yoonu géej yëpp bàyyi ma kenn waa yoonu géej ziar naa leen waaye nag kii mooy dëkkandoo yi kii dëkkandoo yi dafa bëri ay fans nag Wakaam ndax des fois ma am ñu ma toogal ñu ne maan kooku di sàngoo darab bi dëkk engagé ñu ñuy bëgg a rey ma ne ko engagé bi sooba yàlla la ma mën si indi ko rek dinaa ko def su ko defee ngeen gis ko ndax seen xol daal di sedd xam naa nag léegi mu daal di dugg si waaye balaa boobu est-ce que doo ma jox Kéba Seck nga jox ma Kéba Seck ma jël ko may ko ñu ngi seetaan actuellement ñu di xaar engagé ñu toog di xaar engagé nii ndax engagé dafa bëri ñu toog di ko xaar am na ko ne ma envoyé message léegi ne ma ñoo bokk koñ mu nekk mu ngi koy woowee xale yi xam nga ñoom li may wax toujours nee naa xale yi moom xaw ma Kéba Seck moom Kéba Seck moom temps yi moom tamit non Kéba nag temps yi nag macha allah tabaarka laf cat sama laamañ ak sama laamañu morom mais Kéba temps yi moom bu bëggee dégg-dégg réew moo ko ne ñàpp nii si titi non Kéba nekkuma fi de yow yéen a fi ne ndax bu dul woon yéen tey dama émission bu dul woon yéen du ma ñëw si télé bi di def sama yëfa dof fii xam nga bu dul woon yéen dama ko def kon nag macha allah yéen tam kenn du yéen ñi nga xamante ne yéen a bàyyi seen yitte di ma seetaan Zeng merci beaucoup maa ko guux loolu lay bañ maa ko guux lay bañ maa ko guux bàyyi naa léegi boobu du ma ko tudd ndax su ma ko waxee dañuy xam ne yow laay waxal maa ko guux
donc maa ngi lay nuyu di nuyu waati yoonu géej yëpp macha allah kenn moom daf ma yàpp waaye na xam ne fii la may fekk ayca maa ngi nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Adji Rokhaya Gaye Malick toujours dama koy wax maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ku ànd ak wér moom ak ñoom Baba Ndéema mère Seck mère Aïda ñoom ñëpp mère yi koñ ba yëpp ñoom tante Lampa tante Binta Thiaw ak ki nga xamante ne moom mooy yaayu Binta yaayu Binta macha allah maa ngi koy ziar bu baax a baax ma xam nga des fois damay ñëw ba fii xaw a fàtte ñi nga xamante ne moom mooy maire yu baax yooyu ñooñu nga xamante ne dañuy ñaan ñoom mère Aïda Fall ñoom taan Seynabou Diagne ñoom taan Fatou ñoom ñëpp macha allah nee naa bàyyi ma kenn ñëpp ki nga xamante ne moom mooy waa Njaañeen dama koy teg si loxo taan Binta Thiaw mu seddale ma ko joxal ma ñoom tante Lampa joxal ma ñoom ñëpp ak yaayu Adama maa ngi koy ziar baax a baax tànday xujja voilà tur baa ngi noonu door a ñëw tànnee xujja maa ngi koy ziar baax a baax yaay Adama ak Binta Mbaaw ñu leen ziar ñoom ñëpp Ami Ndiaye maa ngi lay ziar baax a baax madame Jules maa ngi koy ziar Jules borom hamburger yu neex yi borom shawarma yu neex yi macha allah xam nga nag des fois ñu tooñ ma ne ma yow temps yi nangam de mais xam nga man temps yi dama ñi jaay lekk dañu ma sponsorisé moo tax jaaykati lekk yi ñoom muy sponsorisé damay jékki-jékki rek xëy rek ñu indi la am ndekkee ngi nii wala nga xëy rek jékki-jékki rek nit ñoo ne la am di wala jox lii nooy def doo pataa di nga pataa kay waaye Seynabou Thiaw dama bàyyi ndax nee na ma moom daal nee na ma léegi waaye xale jigéen ñi ñun jigéen ñi ñooy def lu ne ñun jigéen ñi ñooy diw pour am yaram pour am fes ak ay ween ñun jigéen ñi ñooy naan pour am fes wala nga am ween wala nga am leneen ñun jigéen ñi ñooy pikiiru waaye ñun tam fu ñu jëm xam nga dama romb keroog Seynabou Thiaw di ma tooñ moom mi teg fataaya ba fële si côté gendarmerie ba tooñ nag lay def ko dama sonal naa boole xale yow toogal foofu rek donc mu ne ma may romb mu ne ma Assane Mar mu ne ko waaw ñi tudd Assane Mar anañu si war ngeen a génn di déclaré lii ndax garab boobu dégg naa Assane Mar lañ ko tuddee moom la ñuy naan pour am yaram soit nga am fes mbaa nga am kanam mbaa nga am leneen kanam yi ngan di kanam yooyu noonu mbaa nga am ay ween xam nga tamit jaru ko ñu nekk fi di naan ay doom maa ngi diwu maa ngi naan ay sirop rekk pour am yaram affaire bi après day def effet sa yaram mën na la bañ a def dara defal la ko ba mu nice mais après mën nga toog ay effet secondaire di si am mbaa mu am indi la ay problème am na ay comprimés yoo xam dañ koy jël di ko naan noonu pour mu lay may non man ñun daal ñun looy def lu ne ñooñu nag dinaa leen indi si fi nga xamante ne moom mooy pied partout xeesalkat yooyu man maay génn sax léegi dem jëli ji leen ñoom indi leen ñu teg ko ñu seetaaneloo ko parce que loolu il faut ñu xool ji ba xam ñi koy jaay ak fañ koy defaree parce que dafa wóorul tamit ñu wacc ay xale jigéen dem bëgg am yenn forme yi rek jaral la nga dem fu ne nga dem fa lu ne nga diwoo ko lu ne nga sangoo ko lu nekk nga naan ka wóorul di leen fàttali ne dangeen nar a am ay jëkkër ñi amagul jëkkër ñi am dangeen war a am ay doom ndax xamoo ndax doom yooyu dina indi problème ci sa biir baa mu tere laa am doom am yoo xam ne dañuy am feebar yooyu dañuy naan ay man mënuma am lii wala nangam fekk am yoo xam ne dañu ko doon jël te yooyu nekkul yu baax moo leen indi loolu yëpp mais dañuy wax ñëpp rek ku mën a méfier wu na méfier wu ku mën a bàyyi yooyu bàyyi ko naturel dara dàqu ko man dañ may tooñ mais yàlla xam ne ne gis ngeen nag man dëkk man tollu ma woon sax nii avant may am jëkkër ak yooyu noonu di am ay doom tollu ma woon nii dama jeexoon xam nga booy nàmpal da ngay jeex mais léegi macha allah xale yi laa yore di leen toppatoo sama bopp tabarkaala donc mu ngi noonu donc dañuy wax xale jigéen yëpp ñu mën nga dem dugg si yi nga xamante ne mooy genre garab yooyu wala dara parce que dama leen indi ay effets secondaires dañ ko moytu bu baax a baax waaye nag dinaa fi xëcc ñi nga xamante ne ñoo koy def parce que loolu ñoom Ami Ndiaye ak ñeneen dañuy daal di ñëw def si li nga xamante ne moom mooy pour bëgg fees wala bëgg xees si instant bi li ñuy diwoo ñu diwle ko ba nga ñuul ñu fompa mu wàcc wala ñu sotti la ndox mu wàcc nga xees loolu bëgg naa xam tamit dañ koy diw ay at wala dañ koy diw ay weer wala dañ koy diw ay fan parce que loolu jaaxal na ma parce que da ngay diwu day toog nii ci TikTok bi diw yaram ba mu ñuul ñu toog 1 heure de temps 2 heures de temps ñëw di bomba muy weex fur nga mel ni pune loolu nag leneen gën na ko waaye bàyyi leen loolu bu leen yàq seen yaram man bu leen yàq seen yaram dimbali leen ma bëgguma tam ngeen jékki-jékki am ay affaire verte fii mbaa seen kanam jékki cere mbaa seen yaram yi jékki-jékki cere
day xaw a doy waar donc dañuy wax ñi nga xamante ne aussi ñoo ñuy suivre ñu daal di dem si page Facebook en direct wala YouTube fa ça dépend fi ñu ko mën a seetaanee waaye damay jëli beneen clip bu dee beneen clip am na fa rek nga sànni ma ko sànni ma ko ma xool kan la nga sànni ma ko ma may ko ñuy seetaan ñu xool ba xam koo kan la clip bi kan la lu ma neex laay def ay gën a ñëw nga xamee woon sax laay wax ci Mabo mu ngi noonu comme ni ñu ko waxee rek gis nga yàlla mooy def lu muy def ànd bu waree am day am bu waree jeex it day jeex mënoo ci dara bu waree jeex rek day jeex mënoo def dara ba bu jeexul bu warul jeex du jeex donc dañuy ñaanal ñëpp rek yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp muy góor ko jigéen di leen wax ne gan gi ñu doon xaar yegg si na moom la ñuy jël noonu moom mooy engagé man maa ko gën a yàkkamtee gis sax ñi nga xamante ne ñooy seetaan donc dugg leen seen page Facebook ngeen dugg seen page YouTube tamit ngeen daal di xool kooku nga xamante ne moom mooy engagé di doomu sam-sam rek jóge ba yëmbal Fatou Gueye Fatou la moo ko waay foo dëkk fa neex yëmbal moom nag mooy chef de quartier bi foofu moo ko wax de moom moo ne mooy chef de quartier bi engagé daal nee na mooy chef de quartier bi xamuñu nag ndax mooy chef de quartier oui ou non mais ñëw na bu ñëwee rek ñu daal di koy bàyyi mu daal di toog daal di def nuyoo ma bàyyi kaax émission bi man damay jógee fi ma taxaw dem toog ne la bàyyi ko mu def émission am bu ne salaamaaleykum engagé bu ne salaamaaleykum ma puus bàyyi ko fii dem toog ne la bàyyi ko mu émission am parce que nee naa émission bi yëpp maa ko wax maa moom ñoo ko waroon bokk mais lépp maa ko wax comme maa ko wax nag du ma continuer wax gi dama koy bàyyi ba def émission boppam toog def émission am ma koy posé question may tontu bu ko neexee posé ma question ma tontu ko ay ki yegsil may nañ la ko yegsil fi mu jógee sori nag fi mu jógee dafa xaw a sori mu ngi jógee ba yëmbal Fatou la bi woy na yëmbal foofu la dëkk neexee donc dañ koy bàyyi moom engagé mu daal di def tugg engagé yegsil sama place wala lu ma neex laay def ayca yegsil nga ñëw ma bàyyi laa sama place nga nuyu ñu lay seetaan ñu daal di waxtaanee li nga xamante ne rek moom moo fi xew ndaxte ku ne xam na ne macha allah temps yi nag wax dëgg yàlla waxuma temps yi sax waaye man xam naa bi ma la xamee yàggul waaye nag ma la xamee ba léegi gëm naa ne fu ma toog lu baax rek laay dégg si yow lu neex rek laay dégg si yow te saa ma ko déggee rek sama xol dafay sedd ndaxte ñoo bokk ñu bëgg donc dañ koy dal ak jàmm ak salaam wax ko mu ñëw dugg salaamaaleykum si fi nga xamante ne moom mooy biir Jama TV macha allah donc nañ koy daal di bàyyi mu daal di dugg se ay ca ay waay lii maa est-ce que lii dëgg la sama xarit baa ngi nii naa la bi lay engagé gi nii sama jeune animatrice waaw doy na waar maa ngi lay dégg mais maa ko waa merewul ma déedéet merewuñu la ñu lay xaar sax waaw dafa sori waaw lu tax ñu lay seetaan ñëw indeeguñu kii oto yeex yooyu wax dëgg yàlla il est temps de war nga cee wax de il est temps nag ngeen jox ko oto nag waaw ma ne dëkkandoo génn leen ana waa nga am génn leen ay kay ñëw na toog sa place toog naa ay tey loolu laay bàyyi nga daal di toog ma daal di lay nuyu bu baax a baax jox la sa wàccuwaay gannaaw ba nga jógee fële gis nga man su ma amee invité dama koy honoré dama koy bàyyi mu toog sama place tey foofu man rek maa fa war a taxaw waaye incha allah tey yow laa koy jox nga daal di ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateur Jama TV nga wax ñu tey mbégte bi nga am daal di fii ñëw waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àddina maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal malade yi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi ci biir kër yi yàlla na leen yàlla yëkkati ba ñu delluwaat seen activité di ñaanal ñi génn àddina yàlla yërëm leen jéggal leen seen bàkkaar di am contentement ak mbégte nag ci teew bi ma teew fii ci Jama TV nee naa la ñoom dañ fee nekk di jàppale jeunes artistes yi di jàppale ndaw ñi donc dañ leen di ñaanal yàlla guddal seen fan di leen wax ni daal askan wi kontaan nañ ci seen liggéey rawatina sama jeune animatrice mu ñàkk ci ñaan bi may naa maa ngi lay ziar lu bari baax a baax man tam ma am mbégte bu baax a baax ak contentement dala la si plateau bi ndax yàgg naa di fi dugal say vidéo yàgg naa aussi di wax say wax te ne woon naa leen un jour dinaa def ba engagé ñëw daal di jàkkaarloo ak yéen engagé yoon bi te yoon météo dégg naa 2 heures nga ki te xamu mën nga ñu wax embouteillage bi na mu demee wala dëkkandoo foog ñu cotiser ñu jënd oto foog ñu cotiser ñu am oto waaw parce que lii moom lii dafa métti embouteillage bi embouteillage dafa métti kenn xamul lii la mais nag kontaan naa ci teewaay bi de di leen gërëm bu baax a baax a baax ndax may naa nag tey warta yomb de warul yomb man li nga tardé rek moo ma métti mais tey moom warul yomb nee naa ne tey bu engagé ñëwee li ma waroon wax yëpp wax naa ko léegi dama lay bàyyi si émission
ay ca gars yi am na ñoo xam ne ñu ngi ma doon laaj Omar Vandam bi may ñëw bàyyi naa ko fa Omar Vandam xam nga moo lekkoon sari yomburu Omar Vandam ni muy dégg si moom tamit day Omar Vandam benn bés mu lekk ci sari yomburu 12 tàpp làpp mën a ceebu yàpp booli dama daa benn yoon la mës a suur ci àddinaam te jannatu la woon daa lekk ba xam sàppar jël si ko comme dalaa daloon mu feebar ñu yóbbu ko hôpital docteur bi xool ko ne daa manqué appétit papaam ne nañ ko rey comme la ma daloon Touba ba ma demee ñu tegal ma dressage bi mooy mel ni fas bu wooroon jàpp fruit bi jàpp ginaar gi. déedéet si premier attaque rek yow. non premier attaque salaamaaleykum maaleykum salaam da nga def fa loolu li ma jaaxal ba ma lekkee ba pare maa demal sama bopp jumaa ja. yaa demoon jumaa ja pour dem ziyaare ji maa doxal sama bopp dem bi may ñibbi sareetu mbaa ma indi boobu fekk na fër naa sama boli gi takk non mooy naa lii dafa metti dafa garaaw yi mais dëkkandoo yi dama leen di may ba tey. dëgg la nee naa leen waa paa bi am na ñu ma doon wax naan ma maçon bi. waaw maçon bi tamit man damay bëgg a dee ki xamal la paa bi da doon wut liggéey ba tasanteeg benn waay. waa ji na ko père da ngaa bëgg liggéey. mu ne ko waaw mu ne ko am naa chantier de journée 2500 paa bi ne ko 2500 de bariwul xanaa liggéey bi mettiwul mu ne ko mettiwul. dañu ànd rek ma wan la chantier bi bu la arrangé nga liggéey. mu ne ko waaw ñu ànd mu koy wan chantier bi ne ko bon chantier bi nii la bu la arrangé nga liggéey journée 2500. béton bi da nga koy yéegal xeer bu ñuul bi da nga koy yéegal bu weex bi da nga koy yéegal ndox yi da nga koy yéegal bant yi da nga koy yéegal suuf si da nga koy yéegal rek paa bi di ree waa ji ne ko looy ree mu ne ko damaa bàyyi bu yàgg te yëgoo ko maintenant moom bàyyi bu yàgg waaye sànq may ñëw dafa am xale rek ma doon tooñ parce que léegi ma il faut ñu wax si mariage yi léegi da dégg naa nga def lu am solo si aîné bi loolu la aîné bi pour lan la aîné bi terewuñ ko kenn demee na fekk nga mën ko mënuma concevoir ñu indil la benn simple 200 000 wala 300 000 nga ne da ngay organiser sa aîné time xëy suba war a def xew bi def sa 6 solo xew ma ñëpp ñëw jàppante te kenn mënu faa gis benn lekk waxuma la lekk mariage ba rek mais guro jàkk ji rek matatul gingeer gi daa dog gingeer gi moom safatul gingeer da nga koy naan mu lay saf ndoxuli ngom dañ la ku ciy éneet yi na nga bàyyi ba mën ko waaye woote sa éné temps yi fere ci sa xaalis bu bari xëy suba sa xew mi organisé wul kenn lekkul kenn naanu nit ñi indil la seeni cadeau tamit dafa am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee sax bu ñu defee pare dañu jëli seeni photo xam nga loolu dañ leen di sàmm si marché yi xoolal loolu moo tax kay léegi may romb maquette ba ñu fay jaay ay albumu jàmbur yaa ngi doo ko wax may naa yàlla na yàlla guddal sa fan lii moo tax ma romb maquette ba ñu fay jaay albumu jàmbur ma ne leen nag ma ne kii jaay am na fit maquette kii jaay am na fit waaye moo yay parce que dañ faa photo ba pare ba ko fa ñu jël ko sàmm ko ci marché bi di ko jaay benn 200 may naa waa ji yow boo romboon nii ba gis sa photo yow yaa jënd photo bi comme tey boo nemee si mariage bi te ma en temps yi ma demagum bari na de te ma romb gis sama photo te ma romb gis sama photo waaye dara ma xam ne borom xew maa ko engagé wu yow doo si dara may naa waa ji biir bi da doon daw biir bi di daw mu ne day lijjanti lan moo tax biiram di daw mu ne day dem ci docteur am laaj ko ne ko docteur man daal damaa xëy sama biir di daw te xaw ma lan moo ko war a dawal docteur bi ne ko loo ndékkee déema mu ne ko nga lax loo añee mu ne ko maafe xaaxu loo reeree mu ne ko laaxu la tëri te ba ma xëyee tàngal naa ci docteur bi ne ko dawagul day dox ok dawagul daa yay docteur bee yay waaye dafa am ñoo xamante ne ñu ñuy suivre ku si mel ni Zeg ñoom Khady ñoom Zo ñoom ñëpp ñu ngi lay kontaane bu baax a baax waaye dama lay bàyyi nga nuyu ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdou Aziz Gueye bu Wakaam kenn du moom waxal ko lu baax nee naa ko matt yaa nga gënantee ca law bay waaye yàllaay maa law te garab gu war a doon pencum ëllëg law bi du ko gis ndax goreesu ko may naa nee naa la géwél bu la gën a doon noobul dalaa gën géer bu weddi laaj pombiteer mi xaritoog yàpp pataasi ko gën a saf suukar ñàmbee ko gën a saf suukar waaye moo leen gën a seer sunu maire bi nee naa la yow sa jàmbaar nga garmi nga sa toogaay bi mettiwul kenn de kenn récciwu ko tamit xam nga lu ñu lay ñaanal gudd fan monsieur le maire Abdou Aziz Gueye sunu monsieur le maire bi si nee naa la sa tur bee njëkk a seet la te jeune Wakaam bi yëpp nee nañ kontaan nañ ci yow de sa toogaay bi rafet na macha allah lu juddoo ci tàggate ami naaf nag bu naawul jaaxale mbokkam te yow ku ne xam na ne garmi bi nga doon ak jàmbaar ji nga doon dara waralu ko lu dul ngor gi nga juddoo jeune Wakaam bi yëpp kontaan nañ ci yow monsieur le maire ñoo ngi lay ñaanal gudd fan di la ñaanal sa toogaay bii yal na la ci yàlla taxaw amiin yaa rabbi ñëpp a ngi lay ñaanal amiin yaa rabbi yow bu ñu paree man si bokkam maay aw monsieur le maire nekk tey la engagé defal bu leen ting rek ma la ko ting monsieur le maire ngi noonu ma bàyyi la aussi nga nuyu ki nga xamante ne xam nga Wakaam dañoo am ay coutume ku si mel ni monsieur le maire boo si jógee jàll si nga xamante ne moom mooy jaraaf yi Youssou Ndoye suñu waaja ndeysaan billaay wallaay jaraaf Youssou Ndoye nuyu ko bu baax a baax na la seetaan incha allah koy nuyu bu baax a baax a baax nee naa la yow mujjeewu puso bi rek mu réer ku ne xam na ni sa toogaay bi rafet na ñëpp kontaan nañ Lébu Ndoye maali maram Ndoye ku ne Ndakaaru Njaay nag ne Lébu ndax fii ñun samay maam ay pël lañ buñ fi yaatoo ba yaatale fi Lébu yee tax yéen ñu fi yaatal ay pël lañ ñun ay pël lañ waa Sawen yaa ngi fa sama kali banaa leen fa nee naa leen maa ngi dem nag maa ngi ñëw koñ bi bu kenn yëngal bu kenn ruube bu ma dem ngeen di rayante sama ginnaaw waaw léegi la moo tax ñu def la chef de quartier nga singali waa Sawen rek engagé pour nee naa la Sawen dama faa amoon gel
ñu takk ko waaw ma dundee yaakaar ñu jël ko takk ko ma noonu ñoom nag seen xar yeeg seen bëy yi bu ñu génnee sax ma leen di sànni xeer pour ñu réer bu ko defee sama yaa naa ma jigéen jar na lii ma naan ko yaa da nga di xale rek kay xamul lu xew nga ne ko yaay mbëggeel dafa garaaw amour a garaaw def naa sama yaay xale ndax mbëggeel non may naa lii laa dëkkee ko sam-sam la fam amul fenn non amul fenn waaye nag fenn doo damay ragal sax ma tuxu si nag wookaam kay est-ce que doo ñëw est-ce que duñ ma ñàkk ma ñëw wookaam déedéet keroog waxoon naa ne naa bul dem mbaaw bind naa ko si commande bàyyi naa mbaaw bul demati mbaaw mbaaw samay xarit lañ waaye waaw say xarit lañ mais fii ñu baax ñi fii lañ ne boo bëggee lu baax rek ñu baax ñi fii lañ ne incha allah boo fi faral di ñëwee léegi nga daw oto Baye Fall bi daa xëy fajar fekk ñaari booy di xeex ci koñ bi rek mu àtte leen ñam leen jël kenn ki teg ko fi jël kenn ki teg ko fi ñëw ci kenn ki ne ko yow laa njëkk a laaj loo leen jotee kooku ne ko xoolal barke Serigne Touba fii laa jaar dégg ko muy wax ci man mu ne ko taxaw dem ci keneen ki yow loo leen jotee yow kooku ne ko xoolal barke Allah ji Maalik mu ne ko yaa tooñ yaa tooñ ndax Allah ji Maalik jox dafa am ma seetaan keroog engagé nga wax si sëy yi c'est important parce que des fois damay lay seetaan mais dafa am loo xamante dama ko jële si yow mu nekk ay baat yoo xamante ne dafa important ku koy déglu di nga ree mais en même temps di si jële leçon bu ndaw keroog maa ngi lay déglu nga wax si son mi yaa gisee léegi daa ko teg dama ne woon du ma ko teg tant que ñëwoo engagé la mais xam nga Maya est-ce que doo ma jox vidéo bi jox ma vidéo engagé ma tegaloon sànq deuxième bi ñu jël ko ñëwaat laa xam di fi togg lu baax ba mu sëysee ñu muur ko mu egsi muy jooy ne nañ ko tegal ndaameloo siré daa waxoon jour xew buñ ko muuree bu egsee nañ ko tegal ndaameloo siré ñu tegal ko ndaameloo siré muy waaye ni mu feccee fecc bii mu njëkk a teg gàcce naa ko ndaameloo siré mu jox xujja mu naa ma ne dëkkandoo yi génn leen kaa leen añ jéeg bu mënul bay ay jéeg bu mënul bi waaw kaa leen forcé ñoo leen forcé rek dëkkandoo àq la waaw damaa dof jéeg bu mënul bu ay rek laa leen di woo jéeg boobu ma xam nga laa xam di fi togg lu baax ba mu sëysee ñu muur ko mu egsi muy jooy ne nañ ko tegal ndaameloo siré daa waxoon jour xew buñ ko muuree bu egsee nañ ko tegal ndaameloo siré ñu tegal ko ndaameloo siré muy waaye ni mu feccee fecc bii mu njëkk a teg gàcce naa ko ndaameloo siré mu jox xujja mu naa ndaameloo siré xujja ay ku ci xam sa nga engagé nga des fois mooy li ma la wax rek des fois nga wax bu important waaye nag xam nga des fois lu si ëpp man nga wax dara comme tey sa jabaru mag bi nekk si ay man engagé sa jabaru mag mbaa doo xëy mu lay dëbbate lu ma koy def ci kaw rek lu ko raw mu ngi ma koy def ci suuf xam nga ay doomu nijaay doomu bàjjen dëgg la te sànq da nga wax lu am solo ci affaire bi ñun ak xam nga ñun des fois li nga ne bu des fois nga dugg ci point bu am solo waxaale ci xam nga ñun théâtre la ñu def te ku ne théâtre ne le théâtre est un facteur de développement il divertir et éduque à la même fois maanaam day ni mu lay reetaanloo noonu la mën a yeewee tamit day du ñàkk li ma sama mbébét moom mooy tijji fenêtre bi wax loo xam ne dina reetaanlu mais su ma sañoon mu amaale benn message ndax mu gën a am solo comprendre te ñun kër famille la ñu juddoo xam nañ lu bare moo tax souvent ma ci bamtuwaat ci jéeg yi nga xam ne dañoo nekk ci kër di sëy bari na ñoo xam ne tey seen taxawaayu sëy metti na ba ñu tas wala ba ñu toog fa di muñ mais bëgg nañoo sëy de dañoo gisul ñu leen jàppale parce que boo nekkee kër famille bëgg a satisfaire sa jëkkër bëgg a satisfaire sa goro bëgg a satisfaire sa rakku jëkkër sa magu jëkkër ñoom ñëpp nga boole leen satisfaire ñëpp yan la loo xam ne yan woo ko woon seen kër day xaw a metti donc foog ñuy jàppale jéeg yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi di sëy ñoo ngi leen di ñaanal ma wax nag lu am solo nga wax lu Aminata Diène ñu ngi lay nuyu bu baax a baax nga wax lu am solo mooy que keroog dama la seetaan nga ne sëy yi doo ko waxee am na noo ko waxee si vidéo yi nga ne sëy yi ñu ngi jigéen ñaa ngi dem góor ngi di xool ku leen liyee ku leen jógee fële nga teg mbiya son mbiya bi ñu wax rëgg waaw dama ko seetaan mais après dama ne nañu fonkaat suñu jabar yi da ngay nekk sa jabar mu déggal la respecté la am lu mu mën ci yow surtout pour dëgg yàlla nga fontoo ko ba mu dem wan la ginnaaw nga nekk fa di yërëmtul naan man kan laa ci war a waaxal yaay ji walla doom ma yaakaar dañ ko yërëm yàlla femme bi ñëw naan ko ragaaj fecc ko nii kiriij ba gaaj non yàlla dafa jàmm saa ma xëyee su ma téléchargé vidéo damay wàcc sama wàccee ma ñëw sama yaay mu nekk yaay am vidéo bi xoolal loolu dañuy xëy xale yi ak mag ñi ñëpp dañ lay béggee bu baax a baax suñu kër xale yi xam naa ñu ngi seetaan ñoom ñëpp tey moo la waxee engrais si dañu invité bien vrai que bëggoon naa defal affiche mais dafa xawoon gàtt diggante bi moo tax ma def ko mais def naa ko sama statut ñëpp instant bi wakaam gépp ngi toog seen télévision di la seetaan dañ lay béggee bu baax a baax waaye keroog am na ay tànk yu mën a envoyé waaw tànk yooyu waxuma la dara waaye tëstani day xotti garab téeméer mën na cee suru waa tànk yu weex yooyu ngeen ne déedéet wakaam gi foog ngeen wutal ma fi nekk foog ngeen ma wutal ma nekk boo xam ne su ma tijjee fenêtre bi damay jàkkaarloog dëkkandoo yëpp kay loolu la waaw ma mën a traité gars yi est-ce que du la yóbbu kaw monument yóbbu ma kaw merci beaucoup
foofu laay taxaw di jollu mbeer foofu ñëpp dinañ ma seet ñëpp dinañ la gis. su ma joxee message ku ci jotul ku ne dinaa ne la yaa ko dégluwul Wakaam ñëw naa ba pare ñëw naa may naa ñëw nga yow koy jeex na fu mu ne nii télé bi sa télé la ubbil naa la bunt yëpp saa boo amee temps rek bu émission waree am rek boo bëggee rek nga daal di ñëw teew ndax comme ni ma ko waxee nee naa la nii lañ ma xajalee nit moo ma jël fekk ma mënuma dara jànguma animation mësuma ko def ku ñu wax tonton Moussa Thiam defe naa yaa ngi seetaan dikkoon ki nekkoon inspecteur bi d'accord moom laa nekkoon di liggéey ci beneen télé bu communal donc télé boobu mu tudd OTV fa lañ nekkoon mu fekk ma mënuma dara mu jël ma yóbbu ma foofu donc di ma jàppale ba tey bu mën a demal sama bopp donc bu ma gis koo xamante ne nag mën na dem wala mën na gën a am visibilité wala fi nga xamante ne ñeneen ñi xamu ko fi aussi xamuñu ko fi ñu indi ko fi mu daal di koy xam des fois daf siy baax man loolu laa wax nee naa samay bunt tegelu ma ko kenn képp ku bëgg rek boo ñëwee ñu bokk émission bi aw ma problème boobu engagé ma ñëwaat si lu am solo dinaa dee engagé booy def dëkkandoo yi booy def say vidéo sa diggante ak darab engagé ak sa diggante yére man daal loolu bëggoon naa ngi ñëw parce que engagé des fois du sol yére darab yi lay jël xaw ma darab yi dara réew la day jël darab yi rek ak mbàjjee rek laa ngoog waaye des fois nag day bàyyi xel nag fenêtre bi nga yéeg noonu waaw baax na nit ñaa ngi naan ma benn jour di nga mës a cëpp jaawale ko buntu néeg bi ma cëppaale man leen boobu ngeen may ñàkk nag billaay dee na ndax xam naa ne fi may tiim sori na dafa sori de dara yi damay am na ku ma laajoon ma ne ko damay teel a jàng su ma demee Europe ndax man xam naa dinaa dem Europe ci tubaab yi non da ngay dem te day sedd man leen loolu laay teel a jàng nii nag damay sangu ku ma xool xam ne instant bi miin naa seddaay bi te ma dem ba Europe seddaay bi dàqaat ma ñibbi Sénégal su ma yàq samay visa loolu du dellu ginnaaw nit daj na fi lu ne ba dem Europe seddaay bi tax mu retourné waat kon loolu lay préparé waaw man xamee ma ko woon noonu loolu laay préparé nag loolu laay préparé sama doom bi ñu ne maman ma leen naa ma ne ma kii doo oo yaayam nga wax ko mu dem sangu ji sol yére mu jël darab bi sangoo ko de ndeysaan sama jarbaat yooyu maa ngi leen di nuyuwaale bu baax Maymuna ak Arona ndeysaan Maymuna ak Arona des fois dañuy audio dëgg la yàlla yàlla guddal seen fan amiin yàlla yàlla nañ màgg bay teral amiin saa bu ñu tëdd ñu ne maman doo teg dëkkandoo yi ñu seetaan ma ne ko da ngeen jàng suba tëdd leen ba suba bu subaa ma tegal leen dëkkandoo yi ñoo tax ne souvent damay télécharger vidéo yëpp bu ñëwee dama leen ko jox tegal leen ñu nekk di ko seetaan mais vraiment liggéey bi nga def am na solo lool macha allah Régis am na beneen vidéo parce que li ma la envoyé si vidéo defe naa bëri na jox ñu 3e vidéo bi ñu xool ma ne dëkkandooy génn leen am naa xarit waaw am naa xarit bu baax bu gën bu ñàkk ki ñaan xarit bu ma bëgg lu ma metti ko lu ma neex mu neex ko sama xarit bu baax a baax léegi nag damay waxul lu baax xam nga xaw ma la ma laa fekk ci mbedd mi fay la xaaj waxal ma lu baax dama fi am ay noonu booy wax da ngay féetal ne la si gémmiñ gi côté bële kër saw yi nii fa la leen dëkkee may waxal lu baax ba pare nga wayal ma guddi tey sa noon du nelaw ci waxal ci kaw na ñu lay dégg asalaamaaleykum ma ne dëkkandooy julli ju nañ jumaa ba ñëw waaw ñaanal nañ ñëpp julli nañ jumaa ba ñëw ñaanal nañ ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm waaw ma ne ceeb bi xeeñ fan la am nañu organisé wu xoolal ceeb bi ni muy gillee ni muy grignoté oh là là lii ba muy sotti ceeb bu xonk bu am bulet yi sew la lii jeeg bi ko ndugg ji woon leket la ko ndugg jee yaa ngi gis naajo jawbe bi ak karotu fuuta bi ni muy gillee wuteeg jeeg bi ci kër gi sama doom di jaay la ñuy jaay lu rafet di jaay naan sëyu mbokk dafa rafet ba takk ko indi ko nekk te mënul te bu yeqee danaan kaa leen wan sa mam ne ko ñoo ngi ñëw dërëx non jéeg bi sëyam bi yàllaa ci jàpp dëgg birki démb mu war a yàq togg ba ceeb bi ñor war a yàq dem jël glace teg ko ci kaw ceeb bi ma laaj ko mu naam lii day tax ceeb bi du am effet secondaire day neex ba mu yàqee ceeb bi moo donju boppam def ay bul kenn du dank da ngay tibb rek seex sa mam lekk jug daanu war ma ne ko maam da ngay daanu ceeb bi nekk ay birig ngay dugal donc bi ngi doonu xam nga saa boo xëyee rek toujours rek dafa am moo tax li ñuy wax toujours nee nañ waaye bu yeetawul diglewul ay naxaate la donc li ngay def il faut toujours rek fi nga def sa tàng foofu la il faut toujours saa boo génnee rek nga génne wala benn message boo xamante ne dafay baax ñeneen ñi si bàyyi xel des fois man damay seetaan ay vidéo yu bëri si TikTok bi
dinañ wax dinañ kaf dinañ ree mais des fois nga dégg si ay wax yoo xamante ne xam nga TikTok bi tey ñëpp lay seetaan bu si mel ni yow tey ngay def direct damay dugg say direct ñi lay seetaan dafay bëri donc boo nekkee ñi di la seetaan xamoon ndax xale mi ngi si xamoon ndax mag mi ngi si mais ñeneen di ñu sóoraaloo rek ñu def seen TikTok ñee ngi futeeku ñee ngi def lu leen neex lu leen saf la ñuy def seen vidéo donc loolu il faut ñu siy sóoraale bu baax a baax di wax toujours que ne boo leen koy déglu moom bu leen déglu li nga xamante ne moom mooy neexaay bi kese li ñuy déglu waa message bi c'est très important dëgg la lu am solo nga wax may naan parce que li ma la wax sànq rek nit ki moom lépp looy def àdduna di la seetaan rek fexe ci lancer message parce que li nga wax nii tey yow yaa ngi may seetaan ku la mag mu ngi may seetaan koo mag mu ngi may seetaan kon te nit ñi léegi ñoom moom seen téléphone ñoom moom seen connexion lu leen amalul importance du ñu ko seetaan moo tax toujours nit ñi bu ñu ma woowee ak ni ma des fois nit damay woo dama man sa moroomu yaay laa waaye man say vidéo rek laay seetaan wax ma lu daw yaram ba di ma ñaanal moo tax su ma wéetee dama naan yàlla bu ma leen décevoir maa ngi ñaan yàlla xaw ma vidéo yi ma jot a def de bu dee yi ma def yu weesu du ñàkk ni mës naa cee wax leen loo xam ne gaañ na nit maa ngi jéggalu loolu nekkul woon sama intention man sama intention ci vidéo yi xam nga mooy lan mooy nit reetaan ci ba pare yeewu ci mais vidéo yu weesu bu dee am na ci benn boo xam ne wax naa ci lu gaañ nit maa ngi koy baalu àq di ñaan yàlla yi ci des vidéo yi may def ci kanam lépp pour béggal leen yàlla bu ma ci wax lenn loo xam ne tey jii ni bu ngeen ko déggee dinaa leen décevoir dinaa leen gàcceel waaw ndax ñun théâtre la ñu def ñun xëy rek nekk ci TikTok bi ñun théâtre moo ñu tàggat chaque jour ma ne bi may def CM2 laa dugg ci théâtre moo ñu tàggat am lu mu def ci ñun macha allah donc dañ lay wax nag ne voix bi nga nekk baax na des fois damay gis say message te comme ni ma ko waxee man lu amul importance si man du ma si yàq sama connexion du ma si aussi yàq samay vocal dafa cher imagine tey temps bi nga nar a jël di vocal nit ki noonu loolu rek dara mu ngi noonu donc képp koo xamante ne rek yaa ngi si voix yaa ngi si yoon ku si mel ni moom ak ay moromam ñu si bëri dañuy def TikTok mais alors que dañuy bëgg des fois di def mu neex mais dafay jékki day ëpp day déborder des fois nga gis koo xam ne day def vidéo mu déborder wala nga gis koo xam ne day def direct di wax lu ko neex bu xalaat ñu koy seetaan des fois gis koo xam ne day def vidéo day def ay TikTok nga si gis ay saaga di si gis ay wax yu kenn xamul mu ngi noonu mais man bi ma dalee seetaan say vidéo say commentaire ba tey man nag damay jël sama temps commentaire dama koy lire du ma bàyyi benn mu jàll donc li may lire mosuma see gis ko déborder mosuma see gis ko wax dara kon nag mooy que li nga nekk baax na te aussi yaa ngi si yoon bi li ma lay gën a conseiller mooy que léegi fi nga tegu nii bu fi mas a jógee nekkal fi nga nekk incha allah un jour dina baax bu soobee yàlla ay ci régie bu baaxee nga joxaat ma beneen ñu daal di koy xoolaat ñëwaat comme dafa xaw a fu mu jógee moo xaw a sori mu xaw a tardé bëgguma jël vidéo yi te duma ko teg il faut ñu tegal ma comme ça ñi ñu seetaan xam ne moom mi tey moo fi ñëwoon ndax yàgg nañ ko di ko laaj damay dem si ay dëj mbaa ma dem feneen toog nii nga gis ko jékki-jékki ubbi TikTokam rek ne ma kii damay réew bu bëgg kii naa nga ma nekk ndeysaan moo tax li booy def dara rek sóoraaleel del sóor lu bëree bëri dara bi nag boo mënee des fois di jékki di ko changé parce que ñun dañoo sonn si zone sonn ngeen ci benn couleur yi am na ku ma ko wax ne ma dama laa bëgg a may man benn il faut ñu may la ma jox sa numéro ma may la benn ndax nga mën a noppal bi mu jeex tak ay ca régie bu baaxee rek nga joxaat ma foofu beneen ñu daal di koy àndandoowaat ak engagé ñu daal di koy xool ñëwaat léegi si plateau bi maa dëkkandooy ku disponible menacel ma sama néeg bi waaw daam ngi ne moom ma yóbbuwoon Touba ma lekk ba xëm boobu laa rusee ba tey ne dootuma dalati ma diyaana ma xàllaa ba may dem suñu waa kër kenn yeddu ma ñi naan ma indil ma kooko ki naan ma indil ma seggkaayu café mel ni ñu xiif ma dem gis lekk gi mel ni fas bu waroon di ndogu ma jàpp lekk gi dama lekka man bu doon ci heure añ bi laa fër garaawul de waaye dressage bi 10 heures bi yooyu ñu teg ginaar yeeg yooyu ci laa fër ci laa lekk ñi ma àndaloon ne ma nañ dem jumaa ji ziyaare ji man ba may dem jumaa ja maa doxal sama bopp ak samay tànk waaye ba may ñibbi sareetu mbaa ma indi dañ maa indi laalal ma basan ci digg kër gi ma tëdd nit ñi tiim ma di jooy man leen lan la ñu ne ma yow yaa crise zone man leen man xam naa damay gaañu man leen damay dénkaane naan leen sam-sam bu ngeen fa demee moo di bitik yoroloon naa ko 100 francs Aliou Sow yoroloon na ma juróom benn téeméer tomameer caama bi maa ko siiwal aja donc mu nekk loo xamante ne man comme ni ma koy waxee xam nga Touba yow rek amoo si anecdote man am naa si boo xamante dama doon dégg riir bi may dégg riir Touba ñu naan Touba boo fa demee seet da ngay lekk da ngay def nii doo mën a bouger doo mën a fu da ngay duggal sax ñu ne naan sarax ma dimbali ma ngir yàlla nga ñëw lekk engagé ma ànd ak sama benn xarit ñu ànd dem Touba fekk ñu waroon dañu keneen mu am di moo ñu doon yóbbuwaale mais dañu tardé woon oto bi mu dem bàyyi ñu fi mais ñu dañu après si guddi gi dañoo yoonu ñu dem Touba donc dañu dem Touba salaamaaleykum wàcc côté balaa nga dugg si jumaa ji wàcc si benn kër foofu doon tuur ndox léegi bi ñu wàccee dañu dugg si kër gi rek fekk ñëpp ñu sànni fa ay matelas def fa lu nekk dañoo dugg rek ñu ne salaamaaleykum soxna si doo ñu may ngi tuur ndox soxna si dugg leen ñu dugg def la ñuy def après yéen daal di dem mu ne déedéet kaay leen foo leen jëm
ma ne ko kaar bu ñuy xaar ma ne dee balaa ngeen dimbali leen ma ngeen añ bi ma ne ko soxna si kaar baa ngi dañu xaar léegi fi mu toogee di añ day def baay bi de mu ne ma toog leen ba demee ma boobee naa ku leen yóbbu ma ne première mi ngi noonu ma ne ko garaaw ñu dañ jege dinañ ñëwaat lekk ñu de ñu duggaat si oto bi après jubal léegi ma ñemee ba Touba ñu dem suñu dal suba si ñu berneel ñu defaral ñu ñun daal dañuy indi tey dara nii ñu ne ndekki laa ngi nii ñu ndekki waaw lekk ñu pare ñu ne lii kii la woon entrée la ñu pare waa indi waa beneen ñu ne bii moo topp si entrée bi ma ne sama xarit bu jugul mu jug ma ne ko dañ dem si sinon bu toogee dañuy dee ñu jug ñu fekkale fa la yam léegi ba tey maa ngi ut moom loo xamante ne dama ko bëgg a tiiñalee ma ne ko nañ dugg si benn kër ñu xool ba xam ndax li nga wax dina am man dañ dugg si kër gi fëgg ma fekk ñu teg Mouhamed Niang maa ngi nuyuwaale bu baax a baax ñu nekk fa fecc ba ne saay ma jékki-jékki daan waa sëñ bi mu ne naa ma ne xanaa añ amul fii mu ne ma way yow nga ñëw Touba naan ndax añ amul fi engagé mu yenu booli mais booli yu ndaw yi am na booli yi 3 tegle la bi topp si deuxième bi mu def si benn pooj def si frite bu bëri amul sax soos mu ne toog leen ñu toog si wetu ruuxu benn escalier la woon mais si ginnaaw dafa am buntu bu ndaw bu génn fële mu teg booli bi rek bu man dafa am ñeneen ñu ngi koy bokkal mu xëcc siège ne toog leen ngi toog ma nekk ana ñeneen ñi mu ne ma ñeneen ñan yéen a laaj añ baa ngi ni ma xool sama xarit bi xool ma wàcc ci suuf ma ne fu mu ne nii moom lii moom du ma toogee di ko dekkee kaw nga tànk bi li si ket bi di sax jeexaluñu ko ndax mënuñu ko woon lekk ñu war a jóg war a dem loolu nekk suñu problème moom kay yaay daw dañu daw si buntu bi si ginnaaw fa lañ jaar daw bàyyi fa lekk mu nekk affaire bu grave fekk li ñuy wax noonu dafay am des fois ñeneen dañ koy dund comme ni ñu ko waxee rek dañu sama genre dañuy dem Touba rek bëgg lekk rek toppa lekk yi kon du ñu ñibbisee de déedéet yaa dañu ñibbisee du ñibbisi wala oto bu ñu dugg dinañ tardel nañ ko bokkal ndax are bu ñu romb may ma wàcc ñu ngi leen di nuyu waale waa Touba di waajal màggalu Kazu Rajab bu Serigne Fallou bi borom Ndindi di leen ñaanal yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm amiin yaa rabbi amiin macha allah waaye tam man tam damay nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy abonné engagé ñoom ñëpp macha allah bàyyi ñu kenn di wax aussi encore une fois que ne mérité na lu ëpp loolu abonné yi war na mën a nekk ay millions abonné ay 5 millions ay 10 millions mën na nekk parce que mérité na ko ba pare aussi liggéeyam rafet na tegu na si yoon du déborder dafay wax loo xamante ne da koy déglu xëy daf koy déglu mag daf koy déglu donc dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne xàmmee nga ko si TikTok bi boo duggee bul xaar na bës plus bi rek avancé bu ko defee bés bu yàlla sàkk may tijji ngay tijji fenêtre bi jàkkaarloo dëkkandoo yi est-ce que tamit saween foofu ñu chef de quartier bi foofu est-ce que doo jékki-jékki ñu oo la est-ce que duñu la jékki-jékki oo ni naan pour la nga naa yaa chef de quartier bi yow da nga am fit sax fal naa ko sama bopp fal naa ko parce que chef de quartier bi fa nekk âgé na boo ko indilee boo ko nee jaay ma certificat domicile mu jaay ko mu jaawale ko kayitu ciment jox la kayitu ciment wala mu jox la facture ndox wala kayitu facture courant kooku certificat ca wàcc ko waaw war nañ la kaa fal de waaw fal nañ ma ko maa ngi nii di maye certificat domicile yaa ngi koy maye dama koy maye kon ko bëgg day ñëw noonu ko day maye ko bëgg rek dama koy maye te du fay waaye nag da nga toroxal kii da nga ko toroxal sa xarit bi xam nga des fois li nga def nii dafa am mooy ki nga ne waxal ma lu baax ubbi fenêtre bi tourner côté bële da nga gis des fois ay nit dem si xew ñu toog toogaay jigéen nga ne dem si géwél bi ne ko diw mu ngi si toog si langue dama bëgg boo ñëwee nga waxal ma lii comme ni ñu ko defee dafa am laalaale ko moo tax ma ne la li ngay def yëpp damay tirer ay points parce que saa boo demee da ngay gis lu mel noonu net dafay am donc ñeneen tam dañuy def lu mel noonu boo demee xew mais kii mayoo ko mu eggale mais lu mu dër xamoon na egg bi wax gi dina egg ma noonu kaa may mu eggal ci engagé mais may naa merci beaucoup laa lay wax parce que fi ngay seetaanee bu ko ñëpp doon seetaanee rek mu neex dëgg la bu ko ñëpp parce que yaa ngi non seulement gis nga comédie bi mais en même temps gis nga message bi dëgg la saa boo ko seetaanee am na loo ci jàngat surtout loolu rek moo nekk sama objectif ci vidéo yi waaw mais daa tas sama yaakaar waaw dafa tax sa yaakaar sama yaakaar moom la waxal li may wax yëpp avant ma koy jox 2000 waaw avant ma koy fay saa ma waxee mu sëgg 2000 ma yaakaar ne ku yaru la saa ma waxee mu sëgg yow daal naka laa waxee ba toog di ko xaar nakati bu waxee lundi jeudi la wax ji di génn ma ne ko arrêté ngay mel ni cassette bu xoos bi donc Touba beneen affaire la di ziar engagé bu baax a baax Diouf mu ngi lay ziar bu baax a baax moom itam borom Maroc ñu ngi koy ziar bu baax a baax nee na moom dañu lay suivre nag wax dëgg yàlla ndax wakaam comme ni ma ko waxee barki démb dañoo toogoon borom tànk yooyu waaw sama doomu bàjjen la sama jaam la dama nekk tànk yi dama koy filmer bu waree wan ginnaaw sax nga gis xotti dara bi nu mu mel démb nee na ma nga lii ma nekk engagé laa koy jox jëndal ko milen mu ubbi ñun ñëppay cotiser jëndal ko milen mu diw force ci marché Thiaroye am na barigo diw téeméer waaw Thiaroye waaw barigo diw téeméer marché Thiaroye barigo diw nga diw ba doyal déedéet waaw kon sedd bi war nañ dem foofu man damaa yaakaar ne Sococim lay liggéeyee ki est-ce que du xëy fajar di dem Sococim di ñëwaat kay fa lay dem
après naa fa dem lijjanti ko. ok il faut nga lijjanti ko mu ne dama engagé mu def vidéo si lii yónnee ma ko mu ne ma fa bari di waat yoo xamante ne non ëpp na mais macha allah comme sa jaam la bu ko ok may dara. dañ lay bëggee bu baax a baax macha allah ñoom ñëpp dañ lay bëggee bu baax a baax ay ci régie ñu dawante heure bi balaa heure bi di gën a dem nga joxaat ma beneen vidéo ñu xool ko daal di ñëwaat ma ne dëkkandoo yi génn leen nañ leen ñaanal jabaru Modou Modou yi sonn nañ patience bi yàgg na wuyu nañ téléphone ba nengeñ wuyu nañ téléphone ba seen nopp yi neew yi nañ leen ñaanal jabaru Modou ay jàmbaar lañ patience dafa yàgg ñëpp a tane nag seddaay bi ñëpp a tane jeeg bi ci kër gi moom bu guddee mu taala jëkkër ji cuuraay santang nga xam ne moo raw mat comme cuuraay boobu mel ni mat bu ko tegee ci taal bi nga yaakaar ne fiilu chargeur lañ dugal ci taal bi muy saxaar sama mag bi di sëq di amee na asma sama mag bi amee na asma amee na lépp feebaru nooy sax da ko amee neen day jonge-jongelu santang te tey la ko sama mag bi gën a ndob nag tey sama mag bi dafa am courage moo raw Allo Bombay yor émission Allo Bombay 2S benn yoon la mës a am buzz jour ba Vaydeen di jóge Inde di ñëw Sénégal nga xam ne lu Vaydeen làq ci Inde rek moo ñu ko firi ci wolof te ba tey mi ngi def émission ba tey chaque mercredi boo jàppee 2S da ngay fekk muy def émission naan Madriana moo jur Xadriana moo jur Fidriana si la defee accident jur Ansal jur Siri jur Vaydeen jur Madri. donc gis nga li nga xamante ne moom nga génnaat non engagé balaa may dugg si vidéo bi ndax wax naa ne naa vidéo bu nekk dafa am lu ma si jàng mais balaa may dugg si vidéo bi est-ce que tamit parce que bi may ne li ko seetaan mooy jour Sénégal ba muy joué ba dugal 1-0 d'accord dama doon défilé rek jékki-jékki rek yem si dëkkandoo yi ma ne génn leen Sénégal am na 1-0 dégg ngeen yëg leen ko dugg boobu nag laa abonné commencé na di suivre vidéo yi mais waaw dëgg la te boo gisee saa su nekk rek da ngay am loo xam ne da nga ko si jàng mais est-ce que tam boo xëyee ñëpp dañuy xaar parce que des fois vidéo yi damay gis koo xamante ne yenn nit ñu taxaw seeni kaw étage parce que damay gis boo ne dëkkandoo yi rek boo ubbi day fekk ñoom ñu nekk fa wala yow boo waxee loolu lañuy taxaw seen kaw étage la di yéendu waaw xam nga waa Sowone dañoo dañ kumpa bari na ci ñoo xam ne ndeysaan xam nga sam-sam dañ maa bëgg dëgg la fa laa juddoo fa laa yoroo fa laa màggee yàlla xam na ko des fois nit sax day commenté ne ma yow sa dëkkandoo yi nangu nañ dëgg la mu doon commenté te ni mu ko waxee noonu la amee dëkkandoo yi dama yaakaaroon ni au début dama leen di déranger dëgg la naka te li may def ñoom ñu gën a bëgg parce que seen doom laa man sam-sam laa juddoo fa laa yoroo fa laa màggee li may bari comédie bi dafa am fu ma ko yemale muy que bari na ci ñoo xam ne tey bu ñu seetaane samay vidéo dañ naan ci est-ce que engagé la koñ ba parce que dama leen rus tellement dama sigg xool leen moo tax ñoom ñoo ma may fit bi may ma courage bi ñoom ñoo ma may fit may ma courage may def di defaat des fois su ma xëyee ñoom bu ñu xëyee xam nga des fois bu ma leeree ni tey suba du ma fi fekk dafa fekk ma génn damay def vidéo pour suba mën na des fois dinaa def vidéo boo 4 vidéo pour lundi mardi mercredi léegi ñoom jour yooyu ñuy toog gisuñ ma def vidéo ñoom ñoo may laaj naa ma tax tey defoo ma ne xoolal rek ñi ma jàppoon ni dama leen di déranger te ñoom ñoo may encouragé ñu ne ma engagé tey defoo tey dégguñ la nga fëgg fenêtre yi mu leer ma ni ñoom ñooy génn di ma seetaan ba ci suñu waa kër am na ñoo xam ne dañuy wiiri sax taxaw di ma déglu maa ngi leen di profité waale nga may ma profité waale waa sam-sam 1 2 ba 3 caaro yi maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm tey nu ma mel yéen la yéen a ma jàppale yéen a ma may fit tey loolu may def ci dëkkandoo yi lu ndaw ak dëkkandoo dafa am bu ngeen taxawoon ne bëggoo leen ko barke alxuraan dama koy arrêté ndax ku ne xam ne mais duñ ko def xam ne li nga def neex na dëgg la neex na macha allah sam-sam yàlla na leen yàlla defal jàmm kontaan naa trop ci yéen bëgg ngeen seen doom jàppale ngeen seen doom taxawu ngeen seen doom engagé moo leen war est-ce que xam nga ne comme moo nekkee si koñ di liggéey comme ni ñuy wax xam nga des fois nga gis loo xamante ne boo si tegee sa loxo day dem mais dafa am ñun si suñu genre ñoo xamante ne bëgguñu teg loxo ndax xam ne bu ñu tegee loxo dañuy yaakaar nga romb leen wala dara am mais nit quartier boo fa nekkee di liggéey mu leen ne li ngay def neex na leen et tout ça ñoom ñoo war a jóg lu ñu mën ñu jàppale la ak keneen ah tiktokeur yëpp laay waxal ak ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi si télévision yi di liggéey wala feneen donc dafa war que comme tey genre yu mel nii di liggéey di nekk seen koñ di leen bégal di bégalaale monde entier ngeen jékki-jékki sax au moins def daray sargal ah nga xam ne day jur dara bu ko juree ñu jàppalee la ko yow am na loo xamante ne am projet yoo xamante ne am nga ko bëgg nga ko def mais yenn ay moyen du la ko may ak loo comme oto bi nii rek xam nga tey mënoon ko def benn guddi rek fël rek oto bi billaahi ma toog ci tataay di xëccoo place tataay gis nga nii xam nga du yoon tamit mu ngi du yoon mais yàlla baax na lu jot rek day daal di yomb donc Allo Bombay comme ni nga ko waxee si vidéo bi dafa nekk émission boo xamante ne ni ñu koy waxee noonu laay tooñee des fois xam nga des fois ndeysaan comme ni nga ko waxee xam nga commencement mooy li ñuy wax toujours tey di nga jàpp pël bi muy wax dara wala muy way yow doo ko xam de mais na muy animé rek wala nu muy nekkee moo tax tey ngay toog di dégg man tey jii du ma toog di seetaan du ma si mais comme ni ngay waxee naa Xadriyaana moo juri man loolu su ma koy seetaan damay réew bëgg dee ma ne xoolal lii rek ñenn ñi ngi seetaan alors que ñu ngi bégal ñenn ñi
ñi nga xamante ne aussi comme ni nga waxee ay VD yooyu man mii VD yi am naa si xam nga man nag engagé damaa bëri ay anecdote man. Mbadou yaa engagé bu jigéen. may engagé bu jigéen VD yi dafa am. ñii day ñëw Sénégal. ñu war a dem aéroport. ma xëy suba teel 7h ma togg sama añ defar lépp midi fekk na lépp pare. fóot bee lépp te dama naan def fóot bi dama naan teen defal añ bi yooyu waaye keroog dama teel a jóg defaroon lépp mu pare noo benn yoon ma dem fekk boo may sama kër maam ma dem fekk sama yaay jënd ay dàll yu bees tax ma ñëw moom ma ne dàll yi de di ko doon jaay ma jënd si ma ne ko rafet na nekkate boobu VD ji lay xaar ma dem toog ba jour ba dàll yi doon xaar VD ji de sama yaay yëgul jënd naa ko ma jógee sama kër maam dem kër ga jël dàll yi sol ko dem VD ja man daal maa dem sa VD ja salaamaaleykum maaleykum salaam sama benn daala dem ma dese ma benn daala ndax xat bi dafa bëri woon nii waaw ni mu ko téye léegi nag ma desee benn daala dafay day dem nag côté bi di dem ba wër Yoof ñu oññe ko li ñuy ñëw si yoon bi yëpp foo romba ñu ngi jali daala fekk man kese nekkoo ma sama daala dañ de ndekete yow daala yi ma gaay ko ma romb nga ne ma te daala dafa rée nga ne waa ma ne am na jal ma romb fële wër ko si kanam wallaahi lu am solo parce que li nga wax ni gis naa ko ci Sénégal bi mu jëlee coupe d'Afrique bi waaw après kii bi coupe bi ñëwee gis naa ay vidéo TikTok ñu wane ay dàll naa xool leen yëpp kon yow amoon nga anecdote ci ngay de ma li mu am dafa garaaw de ba nga ñëwee mbaa sa yaay dóor la di dama dem yoota naa ko dàll bi tey ko à côté mu dem kër ga dégg ko muy laaj nga ne pat xam ne maa ko jël mais xam ne waxuma rek mu ne pat tax moom Sénégal daa mosoon neex mu ngi noonu torop sax donc damay démarrer régie léegi rek engagé ñu dem parce que vidéo am na vidéo yi ma ko envoyé te xaw na sakka dama doon xalaat boo ñëwee 17h dama teg sa clip da ngay ñëw ñuy waxtaan teg say vidéo teg say vidéo mais dama koy përëxee rek bu ko defee ñi di seetaan daal di amaale mbégte bu baax a baax ay ci régie bu baaxee nga joxaat ma beneen bi ma ne dëkkandoo yi génn leen damaa gént ay tungu ni dama tàccu démb de ay tungu ni laa gént ñu may tàccu ay sama gént démb ji damay bañ a woote télé ñu naan ma xat-xat la de télé moom saa boo woote ñu naan la xat-xat la firi boobu rek moom gént boo ko jox firi boobu rek xat-xat lii xala mbay ak am jom foo ko fekk mi ngi monté fii lii xanaa daa am ñu fayul bu am ñu fayul rek dagg leen déedéet ku fayul na nga ko dagg parce que tamit ku monté canal dafa métti naaj bu tàng bi ngay liggéey dañ waa saween ñu ngi fay waaw ñu sant saw ñu ngi fay dinañ fay njaagoy ñoo la fayagul xam naa da sànc bee tax loolu de sama yoon nekku ci de njaago yee fayagul de sama yoo mais defal ndànk mais dëggandooy sa diggante ak njaago yi lu mu doon lan la dañoo xeex ak man ñetti weer ndax soo nga lax loolu dëgg la woon noonu soo nga lax waaw dañoo xeex ak man ñetti weer ndax soo nga lax xam nga suñu événement bu jotee xam nga rek wàllum Sénégal ñu jàppalante suñu événement bu jotee dañ leen tibbal soos ma ne comme ñoom seen événement jot na ñoom ñu yónni xale ne ko demal kër an ko ñoom engagé ngeen leen ñu yónnee seen bool ñu defal leen ci nga lax boobu sama maam daa xuloo ak sama yaay sama maam yónnee soow sama yaay yónnee soow ma yónnee sama soow mu nekk soowu maam soowu yaay soowu doom suñ soow yi dem njaago yi xale bi indiwaat ma laaj ko ne ko lu tax defuñ ci nga lax mu ne nee nañ bu ñu leen defalee ñeneen ñi duñ am ma dem àkk ji leen ma demee àkk ji leen nakate njaago nakate àkk naa sama musiba yow xamoon lu njaago xanaa ñetti weer ñu dem wooyu seen mbokk yi nekk Guinée ñëw di ma làkk créole seen xaj bi dugg si xeex bi daal maa dema dem ci chef de quartier bi apa Adama Ndiaye may ko 3000 ne ko atte maa njaagoy yow woo ma rek woo njaagoy nga ne ma baalu leen ak yàlla toog ma jënd glace dëgg la de ñoom seen xeet du jeex de xeexul njaago du ma sa jeex ndeysaan bi ma defee vidéo boobu ndeysaan njaago dañ ci kontaan dëgg la trop bari na ci njaago yoo xam ne xaw ma leen de mais fu ne lañ may woowee dëgg la macha ndeysaan ne ma dañoo kontaan maa ngi leen di ñaanal ñoom it yàlla na leen yàlla defal jàmm parce que Sénégal lépp benn la dëgg la benn la Sénégal boo xoolee lépp benn la yàlla moo ñu boole waaw yàlla moo ñu boole donte ñaari religion ñu ngi fi mais terewul dañoo dëkk ci jàmm dañoo dëkk ci jàmm di sekkante jàmm tey képp ku am njaago ci koñ loo xewle dina la teewal loo xewle muy naqar muy bànneex dina la teewal ba pare ñu nekk ay nit yu maandu nekk ay nit yu am kóllëre surtout waaw yu baax sax yàlla na leen yàlla defal jàmm macha allah amiin yaa rabbi waaye nag comme ni nga wax xam nga li ngay wax toujours mooy am nag xaw ma nag loolu xat-xat bi mooy bëri si nit xaw ma xat-xat bi moom lay ëpp luy firee xaw ma daal waaye bu dee 50 la 45 yëpp xat-xat lañ lay wax xaaral ma lis xaaral sama bopp gars yi nee na loolu lañu mënta muñ non dama si tamit xat-xat bi
dëgg la nag de gis nga télé bu firi gént nekk boo wootee il faut nga dégg xat-xat dinañ la wax fukki xat-xat ak juróom-ñaar balaa leen di ñëw mais loolu tamit xat-xat yi tamit lan la tamit kay nañ koo yàpp xat-xat kay comme fa laa yër rek ci dëkk bi mais may naa daa am bu ma bëggoon a maye waaw Wakaam daa am ñu dëkk Wakaam ñu ma ko ñaanoon waaw man leen dinaa leen Ablaye Wade moom laay tëjee mais dama leen woon dinaa leen ko may muy que Baye Fall bi dafa romb femme bi di jaay café mu ne ko sama jigéen jaay ma café fukki dërëm femme bi xeeli ko café jox ko mu daal di naan rek tàq ci kaw femme bi tàngul ñun ay Baye Fall lañ duñu naan café gu sedd tàngul di Baye Fall bi ne ko femme bi ne ko Baye Fall tàng naam tàngul jarul xuloo bàyyi ma tàngalaat rek jox la mu ne ko waaw femme bi dem jëli ji lobbu gaas maam jaara teg café gi daa tàngal ba café gi di waaj a ñeer mu xelli ko jox ko daa naan rek tàqaat ci koom tàngul ñun ay Baye Fall lañ café gi femme bi maar mujjee dem pàqalaw ba jëli ji 3 saaku mat waa sotti mat yi teg café gi daa tàngal la waxuma la café gi waaye baraada bee doon ruy wéy dañ koo xelil jox ko mu naan rek ras say taxaw taj femme bi ne ko sama jàmmeñ tàng naam tàngul mu ne ko tàng na kay waaye lii taxaw sama kaw laa bëgg mu wàcc jël leen waa Wakaam ñeene ma ko doon ñaan may naa leen ko waaye tamit bu ñu la tàngalee café tam yow kon tàngaay bi fu mu war a toll kon xanaa daa am ñu xër ci café gu tàng am ñu xër daa am ñu xër ci café gi ma jaar dafa sedd waay moo sedd mais Modou papaam da koo jox 100 francs yónni ko ñaari doomu goro mu réeral 100 francs yi Modou tax ci angle bi di jooy benn mère fekk fu Modou loo jooy sama papa ma jox ñaar fukk yónni ma ñaari doomu goro ma réeral ñaar fukk yi mère ba di jooy bàjjenu gox bi romb lu ngeen di jooy Modou la papaam jox ñaar fukk yónni ko ñaari doomu goro Modou réeral ñaar fukk yi bàjjenu gox bi toog di jooy ñëpp di jooy benn xale ñëw fa ne leen yéen li ngeen def nii du idée da ngeen di dem ba ci papaay Modou bu ngeen demee Modou ne ko sama yaay moo gaañu bu ko defee na fàtte 100 francs yi ñu ne xale bi idée la wax de ñu ànd ak Modou jooy papa ji Modou lan la mu ne ko papa sama yaay moo gaañu papa ji ne ko damaa yaakaar ne 100 francs yi réer xam naa da koy mujjee rey rek boo xam ne da koy mujjee rek kon yaay bi moom 100 francs yi gënal ay waay li ba jàmm la tamit ay ca mi ngi noonu yéen a ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy engagé moom dama ko présenté di ko présenté waat ndax defe naa ne ñëpp xam nañ ko te aussi ñi ko bëgg bëri na ñi koy seetaan bëri na ndax macha allah mën na liggéeyam torop yàlla na ko yàlla fal cat parce que loo gis mu taxaw rek cate ko kii mais dañuy wax toujours ñu ne xam nga tey tiktokeurs yi ak tiktokeuses yi des fois nga gis ñoo xamante ne dañuy demalante di ñëwalante tey sa digganteeg yenn tiktokeurs yi ku si mel ni comme am na benn pël buy def tiktok je pense Hakim waaw kii daw waaw tamit daw waaw kii daw Hakim day daw waaye palanteer yi ngay taxaw rek si ami ji bés waaye nga bàyyi ko de sa diggante ak yenn tiktokers yi ndax def am nga yenn contact yi ndax am nga ak ñoom ay affinité yooyu noonu dëgg la waaw may naa loolu tamit am na solo trop question boobu dama ci sawaratu man nag comme li ma la waxoon sànq man artiste comédien la boo xoolee bokk naa si ñi mujjee feeñ ci tiktok bi xëy na yàlla moo ne tey engagé bu ñu koy xam ci tiktok lay jaaree mais man théâtre maanaam relation bi ci théâtre ci sama moroomu théâtre kat yi artiste comédien yi laa gën a amal relation que tiktokeurs yi moom mën naa ne est-ce que du kenn Gilles kenn ku dëkk yëmbal te kooku sax ñu ñëw jëlante numéro TikTok ma am lu ma sentir ci moom ma wax ko ne ko jour temps xaw ma kañ la ñu yàlla di wanele mais bëgg naa ñu def lii man ak yow mais bu dee tiktokeurs yi moom miinu ma leen bu baax man yàlla dafa def artiste comédien la man boo ma waxee comédien yi daal dëgg yàlla bari na tey ñu ma yàlla booleel parce que bi may def théâtre boobu 2011 bi may def photo kii dëgg la bi may def 2011 boobu laa commencé woon def théâtre yàlla boole ma ak artistes yi ma yàgg dem ci formation yi yàgg fréquenté yenn magu artistes yi ñu def ci man xam-xam gu bari di gërëmaale Ibrahima Mbaye Soppe sama papa bu baax la di gërëm tamit Tan Bombe parce que ay at ci ginnaaw ci tur bu Tan laa nekkoon Tan Bombe moom tàggat na ma 2 ans ma nekk ko ci moom yàgg dem ci formation yàgg dem ci festival yi ñun théâtre la ñu xam waaw mais nag sama relation moom ci théâtre kat yi laa ko la sama moroomu théâtre kat yi laa ko dëgg la est-ce que yaa ngi si wóor tey mën nga xëy un bon jour kenn nee na waa koy abonné leen si nee na rey na ma Baye Fall bi engagé il est temps que ngeen abonné dem leen yéen ñëpp ñi nga xamante ne ñooy seetaan télévision yi jël leen seen téléphone ngeen dugg TikTok ngeen def engagé 770 di ngeen ko daal di gis moo def photo bu jaune boobu noonu ngeen jël ko boo leen duggee di ngeen gis dara yi muy sàngoo borom dara yi man la ko xale di tooñee mais comme ni ñu koy waxee xam nga est-ce que yaa ngi soor aussi yenn TikTokers parce que des fois nit ki seetaan la mu vidéo yi neex la mu ne man pourquoi pas ma dem xooli engagé ñu def benn vidéo ndax ubbil nga say buntu yeneen TikTokers yi ak TikTokers yi nga
xamante ne dinañ bëgg des fois def ak yow vidéo. waaw bu baax sax may naa loolu amul benn problème. loolu amul benn problème parce que nit ki lépp lu mu xool ci yow ba sentir ko bëgg ko def ak yow rek. bàyyi na fukki nit bàyyi na ñaar fukki nit ñëw ci yow te àdduna moom kenn xamul fu sensu nit di génnee donc man moom tijjil naa sama porte ñëpp moo tax sax man esprit boobu ma yor pour man moom la ñëpp yor moo tax Zil ma lay wax nii waxuma ko de man maa ko wax dañoo joxante numéro TikTok ñu daje WhatsApp ma ne ko dafa am lu ma bëgg ñu def ko te yow rek laa ci sentir yàlla xam na ko mais nag xëy na jot bi moo ko mateegul mais moom bi ma ko waxee da ci kontaan dana ma amul benn problème yow doo nit loo xalaatee lii noonu mooy loolu mais amul benn problème TikTok bu ma yàlla boole dinaa liggéey macha allah mais bu mu tax aussi xam nga des fois tey ma ñëw indi beneen liggéey comme mu nekk TikTok mu nekk beneen anam comme déjà commencé nga sa bi ngay def te bii neex na ñëpp te ñenn ñi dañuy toog tey sama rekk yaay mi ngi France nekk fi donc moom day toog nee na ba ay xaaju guddi mu jékki-jékki di laal téléphone am nee day laal téléphone am rek jékki-jékki rek di gis vidéo yi mais moom daf ko intéressé dafay toog guddi ñëpp di nelaw mu toog di seetaan yenn vidéo yi si yow donc xam nga loolu tey boo ko melee tey ku mel ni man ñëw fekk la indi la beneen anam beneen comme ça beneen kanam boog tegal la ko ne bëgg naa ñu defee nii wala bëgg naa ñu joué nii ak lu mu mënti doon bu la kenn bàyyiloo sa yoon bi nga xamante ne tegu nga fi bu la kenn bàyyiloo tey darab yi ngay muroo xamoo nit ki bu ko ubbee loolu ko gis bu siy neex muy reetaan xamoo nag sa tànk bi ngay langal lu leer nga wax may naan waaye daal ak lu si mënti am bàyyil xel sa tànk bi waaw téye ko mais sa tànk bii keroog seen naa nga ne samedi da ngay sañse waaw samedi ma tàggu ñëpp ne damay sañse ñu laaj ma ne ma ana sañse bi ma sosal waa Saween ne ñoo sàcc sama yére ko fekk yére ñoo yow ñu ngi leen di jiñ dafa bëri de Saween xam naa ne buñ ma baalul léeg-léeg ñu tooñ waaye tamit léegi xam nga samay kal lañ ñoo tax ma sonal léegi des fois ma gis la keroog gis naa la àjjuma nga ne ma damay sañse naa tey sol naa jesneer waaw léegi balaa nga fiy jógee man dama lay boole Assane Fall borom Global Textile mu ngi nekk Parcelles Assainies unité 12 naa la boole aussi ay nit Colobane ñoo xamante ne dañuy jaay ay tissu incha allah boo fa demee dinaa leen boole ñoom te boo fa demee bu sooba yàlla dinañ la daggal ba nga kontaan donc xaaral ñu régie bu baaxee nga jox ma beneen vidéo en attendant ma daal di xool ndax Assane mu ngi en ligne ma oo ko en direct incha allah wax ko la ma bëgg si yow mu defal ma ko ay ko jox ma ko mu ñëw xam nga ne dañ fi gën a yàgg yow yaay guur gu dar gi déggal loolu ay ko jox ma ko yaa jàngal ndaw ñi sa taxawaay rafet na de ay macha allah sa taxawaay rafet na ci seen artiste loolooy sama liggéey ma ne dëkkandoo yi génn leen ngeen ne Mara Niass lu mu wax Mara Niass li mu wax nii garaaw na de nee na jeunes yi nekk ci TikTok bi nañ def attention 2023 bi de 25 ans ñu fal la CV4 yombul de ay man mii su ma demee heure bii ndaw funérailles bu neex sama dëj de nit dina ñëw sax mu jub ne ko ku la invité ba mu dem ma doog a tëddaat tey ngeen waxtaan ak Mara Niass man ñu funérailles ma ci dëkk bii sama noon yi bu ñu ko yéegee waa Saween ma dee rek fee lañ toll naan du dagg way yàggam yoo alla naacira ak Seydina keneen mooy siifee fële dëj bi dañuy commencé rek kenn siifee fële naan raca ba caakit naan ku bëggoon raca ba caakit mu ngi noonu dégg ngeen ko loolu mu wax mais engagé bi Mara Niass bu mu génnee wax loolu ne dañuy xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy xam nga des fois nga nit génn wax dara mu yóbbu sa fit comme sama sang gi te dama doon jékki-jékki seetaan télé yi jékki dégg nga di dee na diw nangam TikTok bi nangam ma toog ma ne sama yaay est-ce que man du ma bàyyi liggéey télé xool leen parce que des fois nit génn communiqué loo xam ne day yóbbu sa fit mais am na loo xamante ne bu ko yàlla tudd rek du am dëgg la looloo yokku na tax sax bi may def vidéo ma boole waale ci comédie boobu noonu pour nit ñi mën a soulager parce que leer na ma ni bi mu ko waxee am na ñu mu gaañ bare gis nga may naan ñun dañuy dund rek kenn xamul sa bés kañ la dëgg la ñun xamuñu bis ni ñu suñu bisu juddu umpee woon loolu la ñu suñu bisu dee di umpee yàlla moo ñu sàkk dëgg la nag ñoo ngi muslu ay doomu jullit lañ ñoo ngi muslu di sàkku di ñaan mais li ci des lépp dañ koy teg ci loxo yàlla tey bëgguma nit dégg dara rek ci TikTok mu déstabiliser ko ba mu tax mu bàyyi wala mu teggi tànkam te loolu doon na am lu mu ko apporteel dëgg la donc bu la wax ji buñ ko waxee ba pare ak nuñ ko mënte waxee jël ko nga analyser ko nu normal ci sa bopp après nga doxal sa liggéey ba beneen côté bi tamit mooy ñi nga xam ne ñooy wax yooyu comme lu ci mel ni nga baal ma sax ci Mara Niass mais parce que moom tamit taxawaayam rafet na ci day gis lu war a gàllankoor réew mi ne nii mais maanaam buñ dee gën a defar parole yi gën koo defaraat
parce que am na moo yoo xam ne day xaw a choc day xaw a choqué day choqué wu ci facette bi ñu koy waxee comme am na neneen nuñ ko mën a expliquer noo xam ne du gaañ nit mais comme tey yenn kii yi nga xam ne dañ naan bu moytuwul diw dina dee xaaral ma jël Assane Fall allo allo sëñ bi waaw soxna su paas. maa ngi lay ziar man kay dag maa bàyyi amul problème yaa ngi en direct ci télé bi nag dégg nga xamal looy wax dégg nga maa la teg en direct nii ñëpp a ngi lay déglu. xaaral ma avant lien bi. déedéet du ma dugalagum lien bi xaaral waxal téléphone ma pare ma door a envoyé lien bi maye la. waaw damaa am gan bu fi ñëw mu nekk ci TikTok bi. dëgg la mu ngi tudd engagé defe naa yaa ngi koy gis mooy kii di muuroo daraay rek. engagé dëkkandoo yi. dëgg la dëgg la waaw moom laa invité tey mu ngi nii ci télé bi mu ne ma dafa bëgg daal lu mu sol jasneer bu baax bu mu sol. ma ne ko booyee naa la Assane Fall nga dem Parcelles Assainies unité 12. te ñu sponsor. boo demee mu sponsorisé la loo sol àjjuma mu jox la ko. loolu du problème loolu du benn problème ragal li koy. jeex na mu ngi noonu di la dégg wuy ko. waa Assane Fall mon frère ñu ngi lay ziar. Fall Ndiaga Yaram borom 33 maamu dammeeli maa ngi lay ziar lu bëree bëri. ñu ngi nangu ziar. di la ba am nga jàmm bu baax a baax. di am kontaan di rafetlu seen liggéey. merci merci merci. di leen jaajëfal bu baax a baax. merci merci. leen ñaan suñu borom fay leen seen xol. ndax li ngeen di bégalee jaamu yàlla na ko yàlla bégalee. ci barke alxuraan amiin amiin yaa rabbi. di am kontaan bu baax a baax a baax a baax. macha allah. yow moom ñëwal rek. da nga mu ñëw rek. incha allah day ñëw bu neexee yàlla. waaw bu ñëwee bu soobee yàlla. xool li def dégg incha allah incha allah. maa ngi si jàmm. maa ngi ci sant bu baax jàmm di sant bu baax a baax. yéen a ngi waajal appel bi. aha kay waa appel bi loo si wax yére yi ñu seeg gisaguma ko de. waaw pour auditeurs et auditrices. waaw ñi di seetaan ak ñi di woote. loolu du problème jaaral rek. waa jeex na tey dañoo bloqué ligne bi engagé tax ñu bloqué ko. mu ngi noonu. kontaan naa merci beaucoup jërëjëf Assane. kontaan naa. jaajëf yow aw ma sa fay dama lay baax yàlla mu fayal ma la. non yow laa bàyyi suñu borom. waaw déedéet bàyyi ma bàyyi la yàlla yow moom incha allah. lu baax rek ngay am incha allah. jërëjëf merci beaucoup kontaan na. ma waa télé bi yëpp. waaw DG mu ngi lay nuyu nee na ana tuseem moom tamit. DG na ñëw loolu problème moom dina ñëw. jeex na dégg nga ko DG nee na nga ñëw. moom suñu patron la. waaw mooy suñu patron de. mooy suñu patron da nga dina ñëw bu soobee yàlla. incha allah merci beaucoup Assane. aja kontaan naa nuyu ma waa Global yëpp macha allah dañ ko dégg bu baax. merci jaajëf ayca mu ngi noonu kooku nekkoon Assane Fall borom Global Textile defe naa ne màggal gi liggéey nañ ci waawan bi aussi même chose dafa may jox ay tissus yu bëri engagé kii ak waa Global Textile sant yàlla boutique référence tissu Daaru Salaam Textile fële nu mu tudd waa kër sëñ Babacar ay darab la ñuy jaay ñoom tudd naa la boole ñoom bu la mën a dimbali si darab di ko changé ak kii tamit ki di jaay daal Maodo Ndiaye marché Wakaam nee naa la dama am ñoo xamante ne macha allah dañoo jàpp sama liggéey damay dem seeni boutique ñu yëkki seeni alal ju bëri di ak seeni tissu yu bëri di ma ko jox ma koy teg si table bi lu fi ñëw rek dama koy daal di ñu woote ma jox leen ko ku sa wërsëg nekk nga jël ko damay maye fii ay takkaay ay jiw lu ne laa fiy teg donc loolu yëpp ñoom ñoo siy jàpp ku ma am gan gu ma am wala ku ma xam dama koy boole ñoom nekk dama bëgg bu ñëwee nga joxal ma ko nangam te bu demee noonu lañ koy defar du ñu teg benn baax aw ma seen fay ñoom ñëpp maa ngi jaajëfal bu baax a baax su ma fi jógee dinaa owaat léegi ki nga xamante ne moom mooy Darou Salaam ak waa sant yàlla boutique incha allah bu dee àjjuma yi sañse rek nga bëgg di nga sañse ba mu nekk li may redoubler bari na de da ngay redoubler bari na bu verte bi dama koy gis bu verte bi noonu la sonne miin na Ndakaaru bi miin na Caaroy bi damay romb sax waa sawee di ma gaaru waale naan ma miin na Caaroy di ma wayal way Youssou Ndour bi miin na Ndakaaru mais may naa def nga acte bu rafet vraiment ndeysaan ñoo ko bokk liñ naan peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya yow ko xool lii xam ne du hasard ndax ni ngay taxawoo ndaw ñi rek ndax ñun jeune artistes yi nga xam ne tey dañoo nekk ci ruq-ruqaat yi soxla visibilité tey da nga def acte boo xam ne imaginer tey nga wane la ñoo àdduna ñuy dem di sekk ak nit ay teranga loo xam ne ci sa loxo la jóge te yëgoo tinoo kon dañ lay ñaanal rek yàlla yàggal sa taxawaay amiin yaa rabbi man noonu lañ may def dañ ñu tey xam ni dama booyee daal ak jiw demal kon man su ma gisee leneen sama ñeneen mënoom xaj dama leen si dugal àdduna noonu la demee donc régie bu baaxee rek nga joxaar ma beneen bi nag ñu ñëwaat daal di def tàggoo bu dul tàggoo xam naa nag dina daal di ñëw jeex naa est-ce que dama jox kon benn clip ñoo benn clip le temps que ñu kii après ñu daal di def tàggoo bu dul tàggoo di waxaat engagé toujours rek ne ko télém bi télém la saa bu bëggee rek émission yi lundi la ba vendredi 17h ba 19h saa bu bëggee incha allah ubbil naa ko buntu yi saa bu fu bëggee ñëw dafiy ñëw émission bu ma mën ci def incha allah ay régie bu baaxee nga may ñu foofu benn clip bu mu mën ci doon baax na boo ma joxee miyaa bi sax rëgëj bi ndax moom moo tax tey sama tegoon ko mais mosuma teg clip boobu ay ci ñu dem jëli ko tegoon naa ko sànq waxoon naa ne damay bàyyi ba engagé ñëw ma teg ko mais tegaat naa ko engagé mais yaa ngi noonu
waaw Mia ngi noonu dañ koy ñaanal ci lancé bi mu nekk yàlla na ko suñ borom sàmm amiin yaa rabbi dëgg la nag ci li mu jóge neexul kenn mais yàlla moo sàkk sëy sàkk divorcé comme bu fekkee moo gën ci ñoom kenn ku ci nekk yàlla na la yàlla wane leen lu gën leneen lu gën loolu doom ji leen yi ñu sekk te yàlla may leen ko yàlla na ko yàlla sàmm mu màgg ak jàmm dara bañ a ñaaw ñun nag bu weesoo comédie bi ñuy def pour kii rek bu weesoo ñun suñu xol lu rafet rek moo ci nekk kay loolu xam nañ ko Mia nag xëy na lii am ci digganteem ak borom këram yàlla nii la ko bëggee moo tax ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm kay meilleur pour ñoom ñaar ñëpp macha allah ayca mu ngi noonu yéen a ngi may woo sama téléphone tey ligne bi dañ koo bloqué ndax xam naa su fekkee dañ dafa nar a nekk di waxtaan appel yi dugg duñu wax la ñu bëgg a wax te la ñu bëgg de diñ ko teg dinañ leen ko invité waatal dina ñëw incha allah ñu dugal appel yi su ko defee képp ku bëgg a dugg rek nga daal di dugg wax ak moom comme une première la dañuy bàyyi beneen bu ñëwaatee rek teel a ñëw ñu ubbi bunt yëpp bu ko defee nag képp ku mën a incha allah yow koy léegi nee naa la émission bi yaa ko moom heure boo bëggee ñëw ñëwal dinañ la bàyyi incha allah nga daal di ñëw àndandoo ak ñun si nga xamante ne moom mooy liggéey bi donc damay ñëw balaa may tëj engagé sata la engagé tamit frontière bi fenêtre bi xam naa ne bu mënoon fayu non leneen la ñuy def ñu bari nee nañu fenêtre bi ba xam wekkee koogul ba tey fenêtre bi kan moo ko raax nee nañ kan moo ko defar doy na waa def fenêtre bi ko defar saa boo xëyee di si tëgg bu mënoon fayu tam xam naa instant bi yaa si suuf non fenêtre bi sonn na waaw mais sata la bi engagé da ngay def direct bu pare moom day def ay direct tam de moom xoola buy wax bu déggee ku root xaw ma dañ ko balaa koy tuddee xaw ma déggee ku root mu jóg yéen du xaama xool kii kala nga xam day sàcca bu déggee dal lu lay kung mu jóg bu dee engagé guddi gi fi fa ngay defee say vidéo seen biir kër sama néeg seen biir kër sama néeg laa defee vidéo est-ce que booy def vidéo est-ce que ñeen ñoom si côté dinañ nelaw noonu te bayaan doon noonu ñoom de am na ci ñoo xam ne suba yow dinañ dama diñ laa déglu ree ba nelaw am ñoo xam peut-être sax am ñoo xam duñu ma dégg mais foofu muy tiim noonu fu may tiim noonu loolu yëpp si suñu kër la mais côté boobu benn genre kii rek lañ fa def ay kii defukaayu bagage genre yooyu noonu mu dend ak robinet bi noonu kay waaw nga dem fa ne bu guddi gatee rek nga dem sàngoo darab yi sàngoo darab yi ba pare yor satala gi bu ñu ne indi tubaab rek satala su ma sonnee ne satala la su ma sonnee mooy sama secours ci laay naan des fois nga gis satala bi ma ne ay waay xale bi sama doom bi ne ni waa maman kii moom salti na ne xoolal satala bi muy naanee ma ne ko danga di gone rek mi ngi noonu ay ca man mbégte laa amoon bu baax a baax jàkkaarloo ak moom si émission macha allah lundi prochaine dina ñëwaat daal di teel a ñëw nag ànd ak yéen 17h ba 19h ay ca engagé dama lay bàyyi nag nga daal di def tàggoo bu dul tàggoo ba lundi incha allah ñu daal di lay xaaraat fii te xam naa lundi moom balaa ngay ñëw di nga fekk teraanga yi dañu fi bëyee ndax lu fépp dinaa ko dox ndeysaan ay ca ma bàyyi la nga tàggatoo incha allah di sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi di ñaanal sama famille ak mboolem famille jàmbur yàlla defal leen jàmm di gërëm waa Sam-Sam mais di gërëm tamit ki nga xam ne moo ma solal lii mooy laay bu deef dëgg la laay bu deef ñu koy tudd bëri na tam waaw laay bu deef kooku sama waay la borom Sandaga maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm parce que dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a yëkkati teranga defal ma ko laay bu deef bi may defal teranga xamuma samay vidéo rek la gis laaj ko nit expliqué ko mu woo ma daal mooy yónnee lii boole ko xaalis bu bari laay bu deef borom Sandaga maa ngi lay ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom defal di ñaanal ñëpp jàmm incha allah donc man tam ma amoon mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo woon ak yow ak foofu baal ma de maa ngi jël sa temps amul benn problème naa yow mii foog ma wax ci yow déedéet parce que li nga ma ji ci lu rafet ci suuf moo ëpp ci kaw dëgg la parce que li yëpp bu la neexoon du doj fekk parce que yow sa métier benn artiste yomb la koo bëgg a invité fii de fii ñëw parce que gis nañ sa taxawaay nu mu rafetee mais ni ma gisee nga may conseillé dañuy waxtaan par WhatsApp nga may conseillé di ma encouragé ba pare tegoo ma benn pression ne ma xoolal rek jour bu la arrangé ba ni may ñëwee nii moo tax ñëw bi yéene laa ci àndal te la ma doon ñaan yàlla émission bi mel nii mu doon émission bu neex parce que da nga nekk nit ku baax maa ngi lay ñaanal nag yàlla na la yàlla suturaal yàlla na la yàlla sàmm fii nga nekk nii yàlla na fi yàlla suturaal ba nga am lu gën a kawe sa njort incha allah kontaan naa ko maa la gën a kontaan ndaxte yombul tamit nit ki xamaltew leen TikTok ngeen di gisante ngeen muy xool say commentaire di la tontu rawatina di la tontu surtout tontu commentaire dafa am solo xam nga nit ñi des fois ñu envoyé la message dañuy bëgg nga di leen tontu ñu gis nga ne yow diw nangam loolu day neex seen xol te damay gis des fois da ngay tontu message yu bëri loolu tamit da si am solo nit bu la envoyé message rek jëlal coché même boo dee yow diw yow nangam tudd si turam rek sànni ko rek dafay am mbégte bu baax a baax nag gis naa souvent commentaire day bëri yëpp duñ ko mën a tontu mais dinañ def suñu maximum ba daal di tontu li nga xamante ne moom mooy message yëpp macha allah may remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ne ñoo abonné waaye itam doolu leen abonné si engagé waaye doolu leen abonné si Jama TV wax ji jeex donc mi ngi noonu man tam am mbégte bu baax a baax dalaloon ko fii si plateau bi di wax nag sénégalais yëpp nag nee naa la comme ni mu ko waxee toujours nee naa Jama TV
du télé communal yemul suñu commune dafa génn donc canal 7 dañ koy seetaan canal 24 dañ koy seetaan câble yi fépp dañ koy seetaan ñu ngi nuyu waa Mbour Karamba yow mas nga dem si Karamba naa la fa yóbbu man nuyu naa Karamba bu baax a baax nuyu aussi nga xamante ne moom mooy fële sa tëngee Tata May Gueye nuyu waa Gambie waa Mauritanie Guinée Conakry Guinée Bissau ñëpp nuyu leen bu baax a baax amoon mbégte nag dalal fi ki nga xamante ne moom mooy engagé te incha allah lundi prochaine balaa muy ñëw damaa bëgg ngeen di ma karkaree damaa bëgg ngeen di ma karkaree te daa ngay bëri ndax buy dem mbuus mi fees loolu laa bëgg bu lëndee bu ñëwee balaa muy dellu mbuus mi fees balaa lundi moom bëgg naa teraanga yi di ñëw su ko defee buy dem rek daal di mbuus mi daal di fees ma remercier ko bu baax a baax disponibilité bi bu la neexoon aussi ma wax la ko nga ne joxoo ma sa numéro wala ma envoyé message doo ma tontu boobaa tam dañuy defante noonu rek ndax man su ma la envoyé message benn yoon tam tontu woo ma du tee damay envoyé parce que xaw ma la moo la téye donc loolu àdduna moo demee noonu ku nekk rek da ngay xoolee comme sa bopp man am na message yoo xamante ne des fois du ma ko tontu du ma ko xool dama leen di jéggaluwaa bu baax a baax si loolu di leen jox di daje suba incha allah si seen beneen numéro Mayna Show waaye Darou Salam Textile Colobane marché Gambie ñu ngi lay xaar ndax man dinaa la woo su ma paree incha allah dinaa woo boutique yi ma sponsorisé yëpp ñu jël ku ne jël tissu joxal ma ko engrais ndax àjjuma muy sañse Mayna naan ko jikkoo di nit te la gën jikkoo la gën di waaw nitee ko gën te nite nga sa xool la ramb wàccul awul te ma rëkk boo ngoo yëngal ñëwal sa jikko yiw na sa jëmm ji sax du ñu ci doyal te lañ lay wayal ba mu neex la ñu def ko solo yi waaw kam liir ko ba mu neex leen ñu def ko débat Mayna am nga jom am nga rakki jom am nga maami jom ne bari nga fulla te bari nga fayda te kenn yabagu la nee leen ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg aca merci beaucoup bye bye inchallah